ala kulli xaal njaga macha allah boo xoolee nuux da nga gis ne yàlla relaté na ko lu bare ci alquran. bokk na ci yonent yi nga xam ne yàlla bari na lu mu leen tudd ñu gën a ëpp lu mu leen tudd ci alquran. boo demee surtout nuux am na waaye boo demee tamit da nga koy fekkaat fële mu lay wax ci surtout xamari. kazabat xawmu nuuhin wa kazabu abdanaa wa qaalu majnuunun wasdujir. fadahaa rabbuka annii maxluubun fantasir. fatahnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir fa fajjarnaa al-arda uyuunan faltaqal maa'u alaa amrin qad qudir. wa hamalnaahu alaa zaati alwaahin wa dushir tajrii bi ahyuninaa jazaa'an liman kaana kufir. xam nga loolu boo ko gisee Nuux dafa ñëw ci benn fin de cycle. Nuux dafa ñëw ci benn début de millénaire. ci benn fin de cycle dafa mel dafa ñëw 2000 l'an 2000. su ma doon wax dama naan la Nuux l'an 2000 la judd ca l'an 2000 boobu parce que 2000 ans après Adama la Nuux ñëw. mu nekk benn cycle bu war a jeex am beneen cycle bu bees bu war a commencé. parce que nitu Nuux ci la yàlla tukkale àddina muy première tukki àdduna gu am. ci déluge bi ci toofaanu Nuux boobu bi muy ñëw fekk na suuf si bari na ay doomu aadama ndax Xaabil am na ay sët ay descendants yu bare ñu nekk ci kaw suuf ñu ngi dëkkee woon boori Irak fa lañ dëkkoon moom Nuux fa la dëkkoon mu ngi dëkkoon ci Kanaan dañuy wax ni sëtu Cham la. Cham mooy maamu Nuux. Ham mooy maamu Yaafas. Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. mooy astafurlah Cham mooy maamu Hóod. Ham mooy maamu Saalix. Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. waaye Cham ci moom la Nuux tukkee. descendant kon moom descendant Cham la. di doomu astafurlah ay doomam ñooy Cham ak Ham ak Yaafas maanaam doomam yooyu ñoo jur Ibrahim. descendant ñoo jur Hóod ñoo jur Saalix ñoo jur ba ci Ibrahim. kon donc moom Nuux maam la. waaw bokk na ci maam yi nga xam ne moom it vraiment am na progéniture boo xam ne ay nitu yàlla lañ ay yonent lañ ay wàlli lañ. parce que ñun ñëpp ci moom lañ tukkee. Hóod ak Saalix ak Ibrahim ak ñii ñëpp ci Nuux lañ tukkee kon Nuux yàlla may na ko. ala kulli xaal mu ñëw na ci benn fin de cycle boo xam ne fekk na ak àdduna boobu lëndëm la ndax sëti Xaabil bare nañ fi jaamu xërëm bare. ñu commencé di def ay jaamu xërëm man bu la neexee da nga naan ñoom ñoo ñu njëkk a jaamu xërëm. nitu Nuux ya li jiitu nitu Nuux doo gis fu ñu la tax ñi dañoo sampoon xërëm di ko jaamu amul woon déedéet. Adama jaamuwul xërëm Siisa ak déggul ñu ay nitam jaamu nañu xërëm waaye Xaabil ci boppam li muy bon jaamuwul xërëm dafa dem rek toog jàpp njàmbar mais bi mu génnee àddina ay njabootam jël nañ ko defar dugal ko ci benn xeer yatt ko bu xam nga waxoon naa ko passé di ko jaamu dugal ko ci benn grotte di ci sujjóot di laaj seen soxla waaye fi ñëwee nag génne ay xërëm yatt leen mu nekk ay jëmmi nit ñu teg di jaamu boobu ci jamonoy Nuux la tàmbalee ci la tàmbalee kon donc bu la neexee da nga naan ñoom ñooy ñu njëkk a defar xërëm boo xam ne taxaw na nii nekk jëmm mel ni jëmm nit ñu taxaw di ko maanaam statue ala kulli xaal ñu defar statue parce que ñoom dañu ko dugaloon ci benn xeer rek tëj sa tenc ko Nuux bi muy gane àddina fekk na booba Darmasil am na ñu ko wax ne am na xale buy gane àddina comme seetkat yi ni ñu yàggee di seet ci àddina seetkat yu jëkk yi ñoo dàqoon a seet ci àddina amuñ ci àddina bu xaabakat yooyu nga xam ne gëmuñu dara amul ñu mel ni ñoom ci seet ci àddina mustaab lu ñu wax luy dañ ñi annoncé ni yonent bi ñëw ñu ci bari duñu ay jullit gëmuñu sax yàlla te ñoo ko indi ci ñoo ko annoncé ci façon bi gën a leer te duñu ay jullit duñu ay gëmuñu sax yàlla waaw mais ci seetu biddéew lañ ko daan seet ci biddéew yi la ñuy xoolee di xam ñenn ñi dañ daan samp ay bant mel ni kuy teg ay xeer ak façon ngi seet ñenn ñi dañ daan déglu moom la ñuy wax les chirites boo demee c'est les indiens noonu lañ daan déglu noonu lañ daan seetee ñooñu ceux qui écoutent ceux qui écoutent la leen tuddee ñoom ñooy déglu am lu leen di wax ñuy wax boo demee ba ci soxna si nga xam ne moo mujj ci seetkat yi gën a aay ci àddina mi ñu koy wax Baba Vanga. Baba Vanga def naa ne suma jiw 1991 la décédé. lu yàggul moo dàq seet ci àddina moo gën a aay Nostradamus moo gën a aay Chien Malaki pour man. xam naa ne xëy na booy yi bu ñu jógee na ngeen vérifier ñooñu na ngeen seet les prophéties de Saint Malaki les prophéties de Nostradamus ak les prophéties de Baba Vanga. Baba Vanga voilà je crois sud-américain la woon jigéen la woon dafa xawoon a silmaxa mais reine d'Angleterre ñëpp dem nañ fa lii xew ci àddina bi yëpp wax na ko yooyu na ngeen ko gëstu c'est très important.
barakallahu moom nag buur bi ba fa nekk ñu xamal ko ni ko am na xale buy gane àddina bu ñëwee mooy daaneel sa nguur. Darmasil def ni buur yi mujj di def mooy kon ku fi judd nañ ko rey parce que loolu lañu gis ni mooy meilleure solution. Nuux juddu yaayam yóbbu ko ci àll bi dugal ko ci benn xunt. loolu dal na Ibrahim dal na Nuux dal na kan ci yonent yi am na yeneen yu mu dal. Moussa tamit looloo ko dal. bari na ñu yonent yu mu daan dal. Nuux fa la ko yàlla fekk fa la ko astaghfirullah fa la ko Jibril fekk di ko nàmpal ba mu màgg am ñu jàpp ni li ko Jibril doon nàmpal meew moo tax mu am gudd fan gi mu am. xam nga Jibril jombul ko mu jox meew. meew moom lay jox du doon meew. dana nekk meew moo xamante ni si boo ko nàmpee dootoo dee sax boo deful daan. wax dëgg yàlla ala kulli xaal. Nuux noonu la gënee àddina fekk boobu àddina bi lëndëm na. jaamu xërëm yi moo fi nekk. ñëpp di tëgg di fecc. Darmasil moo njëkk a nal sàngara ñu koy raisin ñu koy fermenté def ko sàngara di naan. Darmasil moo njëkk a créé instrument musique ñuy tëgg di fecc. moo njëkk a créé instrument boobu tëgg lu jiitu kenn xamul woon tëgg kenn daawul tëgg. Darmasil moo indi ay ndënd ñu jël ay der def ko ay ndënd di ko tëgg rëng ci seen xërëm yi. di fecc ñu jël raisin bu bëri fermenté ko pressé ko mu nekk liquide ñu def ko vin di naan di màndi di fecc di taal ay safara guddi gi di tëb di wër xërëm yi di fecc di leen jaamu def leen ay yàlla. mu nekkoon seen xërëm yooyu fa nekkum. laa tazaruna aleykatum wala tazaruna waddan wala shuaan wala yaxuusha wala yaquuqa wa nashran. ñu commencé di leen fecc ba lëndëm na boobu bu jigi feet gi bu jotee dañu am feet goo xam ne dañ koy feetal seen xërëm yi. feet gi bu ñëwee guddi yooyu fan yooyu. dañuy abolir maanaam loi yëpp dañ koy abolir. amatul benn loi doxatul. léegi tout est permis amatul lu ñuy tere lu neex waay defal. daal làmb gu tas la. day mel ni làmbu ju tas koo tasanteel sa jabar la koo tasanteel sa jëkkër la amul ba pare amul nëbbatu. non kenn làqatu kenn du làqatu. booy def lu bon doo dugg ci néeg doo làqatu ci da koy teg ci digg mbedd mi ngay fàngaral di ko def. boobu foofu lañ toll. yàlla ne nag Nuux jot na demal. Nuux ginnaaw bi mu amee 200 ans am ñu ne 400 ans. la ko yàlla soog a yónni. moo tax gis nga tardé ci àddina amul. tardé diw da ngaa tardé sa àddina amul. àddina course de fond la du course de vitesse. bu la neexee nga ni Nuux dafa tardé parce que am na 400 ans soog a nekk yonent waaye dund na 1260 ans kon tardé fi. waaye ñi teel yonent yàlla Souleymane moom de 14 ans la nekk buur 53 ans la dund. 53 ans 53 ans est-ce que bëgg ngaa nekk milliardaire dund 53 ans. déedéet. alors Jésus-Christ Isa ibn Mariam moom de dañuy ci liir lañ ko yónni ndax ba mu nekkee liir la ne man kat jaam laa boo xam ne yàlla moo ma yónni 33 ans la dund. yaa bariwul. est-ce que bëgg ngaa judd milliardaire judd rek nekk milliardaire mais 33 ans. déedéet kon donc yéex ak teel amul. li am mooy lu sax te wéy. te barkeel te baax. loolu rek moom solo moo tax Nuux tardewul kon. ginnaaw bi mu amee 200 ans yàlla ni Jibril demal moom nag boo gisee ñu koy woowee Nuux di nga dégg ñun lu turam dëggantaan du Nuux. parce que alxuraan dafa habitué woo bu leen fokkee ngeen di woo kenn tur wi mu koy jox rek la koy woowee. bu ngeen ko joxee benn surnom moom it bu dikkee day jël surnom ba. moom lay jëfandikoo. xam nga Firawna bi mu commencé di tudd Firawna yàggul mais bu jamono yonent yàlla su Yuusuf boobu Firawna yi daaw ñu tudd Firawna. d'accord. moo tax foofu doo gis yàlla ni xaala Firawna xaalal maliku lay wax. xaalal maliku daan wax waaw. xaalal maliku la doon. mais ci yonent yàlla Moussa nga dégg xaala Firawna. kon fa la Firawna yi commencé. Firawna bi mu commencé avant Moussa la certes mais yàggul. d'accord parce que boobu la ñu commencé di leen nommer Firawna di tuddee buur yi Firawna moo tax yonent yàlla Ibrahim sax tuddul Ibrahim. parce que lu bëri ñu bëri dañu jàpp ni xëy na. yonent yàlla Moussa. waaw ki mu dajal rek ko koy Firawna. effectivement Firawna yu bëri nañu. Firawna yu bëri la boobu ku ñëw nekk buur Firawna ngay tudd. mën nga Firawna ngay tudd. mais mel na président de la République. effectivement ku nekkoon buur ca Éthiopie noo doon tudd ku nekkoon buur ca dëkk yi. Éthiopie Égypte ak beneen dëkk yi nga xam ne ku fa nekk buur rek. am na benn surnom bu ñu lay jox. moom nga am ala kulli xaal booba nag mu fekk fa Nuux yàlla xëy ni Jibril demal nga ni Nuux turam dëggantaan mooy Abdul Xafaar. waaw Abdul Xafaar waaye Nuux bi surnom la boo xam ni biñ
béññikat lay firi. béññi mooy kuy wonkuk naqar. bokkul ak wonkuk mettit. mooy sërxët. ndax da nga am lu la metti sa xol nga ne. bokkut ak damaa am blessure ma ne. bokkut ñaari wonk yooyu. wonk biññi ak waaw biññi. bokkut ak bu naqar ak bu douleur bokkut. du benn waaw du benn. dañuy xaw a niroo nag. nga toog am xalaat lu la naqari nga ne. ak bokkut ak bi nga xam ne da ngaa am métti douleur ba tax nga ne. xam nga boobu lay def mais bii. souvent moom lay def. parce que boobu ci xol lay jógee. ci xol lay jógee parce que li la gaañ ci xol bi la. exactement. Nuux nag dafa bari lu mu daan def loolu fu ñu ko fekk day onk rek. ndax leen rek ko waral. dafa mas a romb benn xaj bu ñaaw am melokaan bu ñaaw bokk ci ay bëtam. Nuux xool xaj bi daal di ci xelam waaye xaj bi ay ñaaw. yàlla ne xaj bi tontu Nuux. xaj bi ni ko Nuux man de boo ma ŋàññee ŋàññoo ma yàlla mi ma bind moom nga xas. ndax yàlla mi la bind moo ma bind su ma doon bind sama bopp doo ma dàq de. waaw. hop loolu def Nuux benn choc. mettitu xol. mooy man naka laa mën a sàggane ba xaj di ma jàngal. saa fu mu toog ba xol bi nekk ci rek mu wonk. bare lu mu koy def nag ñu tuddee ko Nuuxin. bi ñi kat waaye Abdul Xafaar la tudd. bi mu toogee ba dëkk bi mel noonu Jibril ni yàlla ni Jibril demal nga ni Nuux na woote. Jibril ni ko sa borom nee na na nga woo nit ñi ci diine lislaam ci ñu gëm yàlla te bàyyi jaamu xërëm. Nuux baat bi foorul woon waxam dafa suufe woon yonent yàlla Nuux waaye mujj gi baat bu foor la yore ndax dafa ñaan yàlla ni ko yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga jotal sama baat yàlla ubbi baat bi te sama maam ji ci Madina wallaahi sallallahu alayhi wa sallam fu waay toll ku ma sa jàq ci àddina moom ngay woo moom nga woo wallaahi mu wallu la mu xettali la waaw wala boog yàlla xettali la ci turam wallaahi parce que xëy na am na ñoo xam ne boo ne mu xettali la ñoom ñu dégg ko neneen waaw ñoom ñoo xam seen dégg-dégg dafa xaw a ndeysaan waaw noonu la toll da nga leen koy nangul yàlla xettali la ci turam ci tudd gi ko tudd moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu dikk ni ko Nuux demal ci bisu feet gi nag fekk ñu ne ci digg feet gi Nuux dikk taxaw ci ni yaa xawmi inni lakum nazirun mubinun parce que bi mu waxee loolu dafa mel ni gaynde moo yuuxu ndeysaan ñëpp tasaaroo ñuy daw ñuy jaar fii falaxoo ñëpp tiit ndeysaan tax yàlla ni inna arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi an anzir xawmaka yónni naa Nuux ci aw nitam ni ko an anzir wooteel waareel saw nit bala mu leen a dikkal mbugalum seen borom ëllëg Nuux yuuxu leen yaa xaw mi mu yuuxoo maanaam boo ko déggoon da ngay defe ne gaynde moo xàccu inni lakum nazirun mubinun an i'budu llaaha wa taqoo wa atiuni gars yi tasaaroo dara ma sil jaar fii buur bi ci boppam daw ñii daw pa xam nañu jàpp mandité ñuy laajte lii lan la lu xew ñu leen dof boobu la Nuux parce que moom dof lañ ko doon wax wallaahi moo tax mu ni majnun rek fu ñu waxee ñu ni ko moom ab dof la mu ne woo leen ma ko ñëw indi leen ko ñu indi ko dara ma siil ni ko bu dul woon feet gi parce que fani feet googu nee naa la kenn du ci rey kenn lu waaye def kenn du la def dara lu nit mën a def kenn du la rey mu ne ko nag am nga sens ndax daf la fekk ci fani feet gi waaye bu dul woon a fani feet gi yow dañ lay rey tey sa yuuxu gi nga fi yuuxu nii noonu lañ bàyyee Nuux dem continuer nag ndeysaan nekk ci mission ñoom waa dëkk bi tàmbali nekk ci seeni activité boobu dëkk bi naat na gàncax gi bare na ñam yu yàpp ndawal ay jur liñ ci am xamuñu nu mu toll fruits yi tool yi dañuy witti ci àll bi fruits yi en abondance la daanaka boobu li ñuy bay barewul ndax soxla woo ami tool ndax àll bi li fi nekk ci ay fruits lépp sauvage la woon xam nga fruits domestiques fruits yi nga xam dañ koy bay mais nekkul lu dafa loolu la tàmbalee lépp fruits sauvage la woon dañoo xëy rek gis mango waaw nit jël dem buddi mango yóbbu këram commencé cee def tool di jëmbat waaw di jëmbat waaye kon fruits sauvage rek moom ananas ak pomme ak mango yooyu yëpp dañoo xëy rek gis ko ci àll bi yàlla saxal ko pour la sax ba léegi ñun suñu jamono bii da ngay jékki-jékki gis garab mango bu sax ni waaw te doo xam lu ko fi saxal doo xam lu ko fi sax xooxu mango boo sànni rek mu sax mu suulu suuti sax fa génnee mango noonu nag la daan mel parce que bu jëkkoon booba rab yi ñoo daan lekk fruits yi jël grains yi tasaare ko
muy saxaat feneen. léeg-léeg am rab bu ñëw jël mango wann ko lekk ko du yëy xoox bi dox dem ba feneen génne ko bu koy génneewaat noonu la koy génnee intact. mu ànd ak la mu àndal mu nekk fumé ci moom yàlla saxalaat ci garab barakallah. noonu la yàlla doon tase garab yi ci kaw suuf si. picc ñëw lekk benn grain wann ko noonu naaw ak moom dem feneen génne ko mu ànd ak la mu génn nekk grain bi intact mu dal ci kaw suuf si ndoxum taw bi ñëw taw ci kawam ak nefere yi mu àndal nekk grain bi mu bejjewaat geneen garab googu am moo tax nga koy amaat fële am ko fële à l'infini dem picc yi ñoo koy tas ak rab yi technique boobu moo tax koo ci gis rek am na benn rôle da gis xeetu kañe xeetu jinax yi nga xam dañuy ñëw jël ay doom yóbbu jël ay graines yóbbu ko écureuil yi di jël ay graines di yóbbu loolu lañ doon tase suuf si di ko bay moo tax yàlla moo bay suuf si kenn bay wallaahi yàlla moo bay suuf si nit bay ko jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Nuux nekk ci mission bis bu nekk fu nekk mu taxaw fa di waaraate ñu koy bëmax ak a dóor naan ko yow dof nga jóge fi bu ñu nekkee ci mbooloo Nuux fekk leen fa léeg-léeg Nuux dina dikk fekk aw nit mbooloo mi taxaw mu dikk taxaw ci seen biir commencé di waaraate te ngeen a gëm yàlla yàlla mooy ki nga xam ni moo bind asamaan ak suuf moo def ak lii laa ñooñu di ko Nuux bëmax ko dañ koy bëmax dóor mu daanu mu jóg faxasu dem yoonam mujj gi mu xam ne bu leen di fekk ci mbooloo ñuy wax bu dikkee di wax duñ ko gëm dañ koy rejeté mu ne léegi naa leen jël par kenn da lay fekk sa kër léegi mu ñëw dugg ci kër ku nekk mu dem dugg sa kër porte à porte nu wax la ko doon def porte à porte yow dugg ci kër ga asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw yéen na ngeen def maa jàmm ne nangam commencé waaraat waa kër ga génn ñëw kërëng ring tell ba max dóor mu daanu ci bitti ñu tëjaat seen bunt mu jóg faxasu dem yoonam mu jóg mu xam ne bu la fekkee sa biir kër mën naa am sa njaboot mooy tax nga rëy mu ni ko naa la bàyyi ba nga wéet ci say tool mu fekk la fa day fekk benn waaye ci ay toolam moom kese Nuux bu ñëwee dalay baab salaamaaleykum waaw diw yow day sa tool bi day tubaarkaal rafet na de lii de xam naa ni moom gerte gi de boo bayoon fii moom lii de moom bu ñëwee moom tubaarkaal moom dana baax de rafet na de wax dëgg yàlla ba soxal sedd nag mun la waaw sëñ te nga ànd ak man ñu gëm yàlla boo gëmee yàlla du la yàqal dara sa àddina du tere nga dund du tere nga jël sa alal du tere nga lekk sa alal du tere nga yor say doom kenn da ko foqariñ ci yow yàlla du jël sa alal du jël say doom te man laaju ma leen nag pay ci lii ma leen di wax de du leen ma ci jox dërëm laaju ma leen ko ci damaa bëgg rek ñu ànd ñun ñëpp gëm yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ma yéen xanaa gisu leen yàlla ni mu bindee juróom-ñaari asamaan yu leen tiim gisu leen ni mu defal tàllale suuf gisu leen ni mu génnee gàncax gi kooku ni ko Nuux da ngaa foog ni boo ma fekkee fii ci àll bi man kese dina tax ma gëm la jógel fii tax ma gëm la Nuux dellu mu dem ba mujj gi nag Nuux sonn mu def fa 1000 ans junni at Nuux def ko fa di waaraati junni at Nuux nekk na ko ak ñoom mu dem ba Darma Siil génn àddina benn doomam bu ñuy wax Tawbiil remplacé ko Nuux ñëw waar Tawbiil waxtaan waa dëkk bi ñu lànk bañ ko gëm mu nekk ak Tawbiil ba Tawbiil génn àdduna benn doomam bu ñuy wax Taxardos remplacé ko mais toujours Nuux ma nga fa Nuux di waaraate léeg-léeg nit day jàpp ci loxo doomam ñëw ba ci kanamu Nuux ni doom ji gis nga góor gii mu ni ko waaw mu ni ko bu ko mës a gëm mukk du dee nag fi lay nekk rek moom du dee mukk waaye bu ko mës a gëm Nuux bu doon maanaam am na lu bënn xol bi li gën a metti xol bi loolu la mooy wax boobu noonu mooy wax boobu maanaam xale bu demagul fenn nga ñëw teel koo préparé ni ko bu ko gëm xam nga bàyyi bu jàppee ci loxo doom dikk ba ci moom ni ko gis nga kii toog mu ni ko bu ko mës a gëm ci àddina xale boobu dootu la gëm mukk ci àddina ba pare nga booy du dee nag du dee mi ngi fi nag du dee fi laa koy bàyyi wala ngoog bu mu Nuux xol naqar bu ko doon rey loolu koy njëkk a rey moo tax Nuux jàmbaar dëgg la ndeysaan ndax li mu muñ junni at la muñ 1000 ans ci dëkk boo xam ne dafa nekk ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll àddina bi yëpp waaye 80 personnes ñoo la gëm di nga dégg ñu naan Nuux ak waa këram ay doomam la ko yàlla wax ni yéeg leen ci gaal gi déedéet ak képp ku la gëm say njaboot ak képp ku la gëm ngeen yéeg ci gaal gi képp ku la moo tax dañuy def ne dañ naan laan doom yi kese la woon muy doom yi di juróom-ñett wala boog juróom-ñeent kon astaghfirullah Cham Ham Yaafas Aswata Sarta Baxyorta ak
Baloos ak Kanaan donc juróom benni doom yi muy ñett ñu góor ñett ñu jigéen ak ñaar ñu góor ñi la nga xam ne moom la am beneen soxnaam bi ñuy wax waaxidatu wala boog walxat bintu Ajwil am nañu wax noonu la muy Baloos ak Kanaan mooy Kanaan bi nga xam ni moo tesoon ci kaw ni bañ a yéeg ci gaal ga te Nuux doon ko woo ndeysaan. Kanaan boobu dëkk ba Kanaan la tudd mais dex ga Kanaan la tudd doomu Nuux Kanaan la tudd d'accord. léegi nag Kanaan kan la ci kan moo ci jiitu ci ñett ñooñu maanaam kan lañ ci tuddee kan xaw ma ko ba xam nit ki la ñu tuddee dex gi wala dex gi la ñu tuddee dëkk bi wala dëkk bi la ñu tuddee nit ki waaye Kanaan ci jamono boobu nekkul woon Irak kese dafa demoon ba fii nga ñuy wax tey jii Israël daf ci bokkoon ak une bonne partie ci Palestine ñëw ci Maroc astafurlah ci Irak jaar noonu ba Koofa ba loolu yëpp dafa bokkoon ci Kanaan donc la grande Kanaan boobu bokkut ak tey yi nga xam ni benn partie ci Irak rek la ñuy tuddee Kanaan fa la Nuux dëkkoon ndeysaan Nuux sax ca waaraate ba di woote nangami at kenn gëmu ko ba mujj nag mu sonn ndeysaan maar doyal ñu yàlla man de woo naa sama xeet guddi ak bëccëg wax bu triste la ndeysaan wallaay rabbi inni daawatu xawmi laylan wa nahaaran falam yajidhum du'aa'i ilaa firaaran te nag jamul amul benn njëriñ amul benn jeexit sama waaraate wi ci ñoom lu ñu may gën a daw est-ce que gis nga wax boobu may gën a daw maanaam su ma leen gën a waar ñu gën maa daw man de yàlla woo naa leen guddi woo naa leen bëccëg woo naa leen cig mbooloo woo naa leen cig wéet gis nga yàlla Nuux mi ngi wan yàlla ni ko vraiment li ma mën lépp def naa ko mi ngi wan yàlla ni ko li ma mën yëpp def naa ko man jël naa leen par kenn individuellement de dugg naa ci seeni kër porte à porte def naa ko fekk naa leen ci pénc yi ci mbooloo wax ak ñoom mais dara su ma waxee ñoom dañ may repousser dañ may bëmax traité ma de fou ab dof nga jóge fi moo tax loolu yàgg na ci àddina ni la yow wéroo wallaay moo tax lu nit ña dikk ni ko yaa Nuux yow day xat jadaltanaa wa aksarta jidaalanaa léegi nag faxtinaa bi maa tuxiduuna in kuntum mina saadiqiin bu ñu sonal yow day Nuux werante nga ak ñun ci lu bare wa aksarta jidaalanaa nga delluwaat insister polémique ak ñun lu ne nga menacé ñu ko léegi nag faxtinaa indil ñu ci li ñuy menacé bu fekkee li ngay wax dëgg la défi lañ ko lancé léegi indil ñu li ñuy menacé yow Nuux wax ko indi ko bu fekkee li ngay wax dëgg la wax nga ñu ba waar nga ñu bay bëgg a sonn lu ne wax nga ko fi werante gi ñun bay bëgg a dee doy na sëkk ci werante bi léegi indil ñu li ñuy menacé ñu gis Nuux nag wëlbati ko nag ni boromam man yàlla kon amatuma ci xam-xam nag mu ñaanam googu rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara moo tax boo nee nit Nuux xëy na exagéré na ci ñaan gi da lay songu ni la noo ab yonentu du exagéré mais du exagération boo xamante ni si man maa ko interprété noonu loolu man sama gis-gisu bopp la keneen mën na ko bañ a gisee noonu parce que Nuux mënoon na bi muy ñaan mu ne yàlla bul bàyyi ci dëkk bi kenn wax dëgg yàlla ci dëkkam mais dafa mer ni ko bul bàyyi ci àddina bi benn yéefar te moom yónni wuñ ko ci àddina bi yëpp wax dëgg yàlla moom moo tax yàlla rey àddina bi yëpp waaw tuufaan Nuux àddina bi yëpp la tukkal waaw te pourtant moom kenn yónni wu ko ci àddina bi yëpp ci benn dëkk rek lañ ko yónni mais mer na instant boobu mu waxee noo xamante ni si bul bàyyi ci àddina bi yëpp la ko wax bu fi bàyyi kenn suuf yëpp bu fi bàyyi kenn benn yéefar boo leen fi bàyyi ay yéefar rek la ñuy juraat loolu la ko wax xam naa léegi man la li yéeme mooy dafa ne ko boo leen fi bàyyi du ñu baax duñ jur lu baax man la sa waa ji nag suñu maam ji ci Madina wallaahi ba fi tolloo moom waaw dafa ne ko yàlla bàyyi leen may leen sens amaana même ñoom bu ñu gëmul kay kenn génn seen liggéey gëm wallaahi ndeysaan kon ñaani wute na wallaahi te pourtant te kee sax la ñu yónni ci kaafatan lil aalamiin wallaahi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam te terewul sallallahu alayhi kenn du mel ni moom ala kulli xaal waaye nag li ngay comprendre Nuux junni at la fa nekk di wax wallaay xam nga loolu tamit sëriñ tàng na xol dafay metti xol ngay mujj nag déchiré wu wax junni at ngay wax ñu ne kétti kéttéeral wallaay nanguñ laa déglu
yàlla ni ko Nuux kon baax na léegi yow li may def mooy dégg naa sa wax boo demee na nga jëmbat garab gi bu màggee nga gor ko yatt ko gaal yow ak képp koo am ngeen yéeg ci ma tukkal àddina bis boo gisee sa fuur bii di génne ndox yow Nuux na nga woo képp koo am ak rab woo mën a jël góor ak jigéen lépp na nga ko jël nga yàpp ci gaal gi ndax damay tukkal àddina boobaa ci ndox moo tax Nuux dem jëmbat garab gañ ko wax mu ngi ko jëmbatoon Kóofa Nuux mi ngi dëkkoon Kanaan mais mi ngi demoon jëmbat garab gi Kóofa ndax suufas Kóofa moo gën a nangu Kanaan dafa xaw a nekk ay xeer neexul bayee fii Nuux dëkkoon mu dem jëmbat ko Kanaan toogaat fa téeméeri at di roose garab gi léegi waaraateetul ma nga ca garab léegi bàyyi na waaraate bi bu xëyee dem roose garabam ñibbi si waat da ko daan roose meew daan na ko arrosé meew bëgg garab gi màgg dëgër moo tax bois bu rouge la bu dëgër bois bi mu defaree woon garab gi bois bu xonq curul la xaw ma ba xam garab googu mi ngi amaat ci àddina ba léegi mais bois bu rouge la parce que d'après ay découvertes archéologiques boo xam ne la NASA ñoo ko gis par satellite sur le mont de Ararat que ni gis nañ fa loo xam ne dafay niroog l'arche de Noé 150 mètres la longueur bi 15 mètres la largeur bi te exactement l'arche de Noé gaalug Nuux ga 150 mètres la guddaay bi largeur bi 15 mètres la mais fi mu nekk bi ngi nekk ci kaw montagne mais ay couche de glace ñoo ko bloqué ba pare te day déplacé wu bu glace gi fondre day glissé wu tuuti dem moo tax mu naqaree maintenir am na benn archéologue américain bu mu fa dem ba découvrir ko ba xàppati ci benn morceau bu dekkoon 100 et quelques kilos ànd ak doomam yenu ko mu diis mu mujj damaat ko wàññi ko bi mu ñëwee bi ñu defee test yi le carbone 14 la séparation isotopique de carbone 14 ça moo lay permettre nga mën a comprendre l'âge n'est-ce pas bant bi wala yax bi wala lu mu mën a doon lépp lu doon dund loo xam ni kii am na carbone di nga mën a xam âge bi âge boobu mesure boobu moom la ñuy tuddee la séparation isotopique du carbone 14 le carbone est 14 protons la ci noyau bi mais dafa am ay durée de vie ay demi-vie dafa am ay durée de vie chaque moment dafay benn atome dafay quitter atome bi dem yoonam génn chaque temps dafa am ay durée mën na dem 5000 ans 10 000 ans 15 000 ans 20 000 ans wala 300 ans ça dépend léegi nag bi ñëwee ba mesurer ko ba mën a comprendre ñaata temps le carbone 14 bi di toog pour benn atome génn mu toogaat ñaata temps pour beneen atome tëb beneen tëb ci lañ mën a permettre ñu mën a bu ñu mënee décrire loolu ba xam ko dañuy xam ne kon lii ba muy tooy ak léegi ça fait tant d'années nangam ci li ko mën a xamee voilà c'est ce qu'on appelle la séparation isotopique du carbone 14 donc bi ñu defee test boobu gis ko dañ gis ne am na 8000 ans ñu gis ni bois bi am na 8000 ans moo tax ñu bëri jàpp ni kon vraiment c'est l'arche de Noé parce que forme boobu du forme bu naturelle forme la boo xamante ni si lu doomu aadama war a defar la moom la war a doon ala kulli xaal Nuux nekk fa di roose garab gi di ko arrosé ba def 100 ans mu dem commencé di gor garab gi di ko gor ba garab gi daanu mu tàmbali dagg branche yi ba branche yëpp jeex mu jël tronc bi commencé koo creuser comme ni ngay defaree gaal di ko yat léeg-léeg waa dëkk ba romb ko fa ni ko waaw Nuux ma yow léegi ndax dangaa bàyyi sa yonent gi nga nekkoon ñu ngi koy yéeji léegi waaw mucc yombul ni ko léegi menuisier nga léegi dangaa bàyyi waaraate gi est-ce que ma defoon ab yonent nga xam nga ne ci ay caaxaan nga nekk de est-ce que ndeysaan Nuux neen yéen a ngi may ree de waaye dana dikk bis dinaa leen ree dinañ xam ana kan ci yéen moo nekkoon ci cànkute parce que dañu ko yow ci cànkute nga nekkoon ci erreur ndeysaan moo tax nit dana nekk ci dëgg ak njub ñu ne ko yow da ngaa réer yow da ngaa dof yow ay jinne la sadd tardé nga yow xamoo dara yow dof nga ndeysaan fekk na moom ki lay wax dof mooy aji dof bi wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naasu qaaluu atu'minu kamaa aamana as-sufahaa wallaahi ma yéen ndax du ngeen gëm comme nit ñi gëmee ñu ne ma ndax ñun dañuy gëm
comme ni mu gëjee ñi nga xamante ni si seen bopp yi feesul. balaa ma nekk maa amoon sufaa. waaw waaw. ndeysaan Nuux nekk ca di yat ba gaal gi egg. waaye bii naa li mu koy yat mu fekk ko fa benn waaye bu ñuy wax Uwooj ibnu Unxa. Uwooj benn nit la woon boo xam ni taay bi mu am jàpp nañ ni benn nit musul toll ni moom. Aadama musuta toll ni moom. nitu xóot yi ak seen guddaay ak seen raay musuñu toll ni moom. mais moom du woon ab xeet entier bu mel noonu benn nit la woon unique yàllaa ko bindee mu mel noonu. mu nekkoon ca dëkk ba daan fa dëkk. dafa di taxawaalu ci àll bi. am na ñuy wax ne yaayam moo tuddoon Unxa. am ñu ni déedéet xeer wa pëtaxoon ca loos wa moo tax ñu tuddee ko Uwooj ibnu Unxa. ndax ci jamono yonent yàlla Moussa la soog a génn àddina. moom Uwooj wala bokk Uwooj romb Nuux ci àll bi ni ko waaw Nuux yow looy def ci àll bi fii mu ni ko sama gaal gii laa yett mu ni ko ndax lii xanaa doo ko yóbbu ca dëkk ba nga teg ci àll bi rek bis bu ne ngay bàggati jógee Kóof Kanaan ñëw fii delluwaat. Nuux ni ko lii kat kenn da koo àttanul. Uwooj di ko tooñ ni ko man de boo ma suuralee mandil ma yóbbu ko ma yóbbul la ko ca dëkk ba. Uwooj bu masaana xiif musta suur musta màndi. bu masaana xiif day dugg ci biir géej gi dugal loxo yi ci biir ndox mi di làmbatu ba daj lu rëy yëkkati séndal ko ci jant bi ba mu sénd mu lekk. boo daan mar bu fekk benn déeg mu sëgg ci déeg bi naan ko moom jeex tàkk mu siggi dem yoonam. dara musta lekk ba suur naan ba màndi musu ko def day ñam rek. mu ne Nuux nag muy tooñ Nuux ni ko Nuux man de boo ma suuralee mandil ma yóbbul la ko. Nuux di ko bëgg a wax ni ko man fu may jëlee lu la suural mandil la yàlla ni ko Nuux ne ko waaw. Nuux ni ko ah mu ni ko waaw Nuux ni ko waaw. mu ni ko nga suural ma mandil ma Nuux ni ko waaw. mu ne ko kon ba suba ñu joxante rendez-vous suba ñoom ñaar. Nuux ñibbi yàlla ni ko Nuux jëlal fëriñ bi defal mburu comme lakkatu mburu la woon. neel bismillahi rahmaani rahim. Nuux a ngi soog a jot ci bismillahi rahmaani rahim. Nuux mi ngi soog a ñam basmala mu ne bismillahi rahmaani rahim daal di defal fëriñ ba tooyal dugal ci fuur ba ni bismillahi rahmaani rahim jël espèce siwo ba mu daan def ndox root ca ndox ca teen ba teg làkk mburu ma génnee ut lu mu ca lëmas lu tolloog benn kilo mburu am lu mu ca lëmas téye xëy jot mu xëy delm fa mu daan xëy ñoo nekkaat ci àll bi nekkaat ci gaalam di yat bi mu demee ba muy naaj la jékki-jékki séen mu mel ni dafa am luy tëral garab yi di ñëw ci àll bi mu siggi xool gis ni ponkal mi la muy Uwooj di dox ba ni jumeet ci kanamam siggi taxaw ni ko waaw Nuux noo def mu de ñëw naa ana li nga ma indiloon pour suural ma mandil ma. Nuux génnee mburu ma jox ko Uwooj xool ko ni ko waaw yow Nuux xanaa dag may fonto xaa ma lekk sa mburu mi te dem sama yoon. Nuux ni ko déet defal ndànk bala ngaa lekk mburu mi neel bismillahi rahmaani rahim. mu ni ko ah mu ni ko waaw mu ne ah waaw bismillahi rahmaani rahim daal di xàmp naka la dugal mburu mi ci gémmiñ gi mu fees gémmiñ gi mu xàmp sàqa mi wann ko mu dog mu multiplier wu ci biir bi mburu mi moom tolaat na mu toloon mu dugalaat ko ci gémmiñ gi mu fees gémmiñ gi mu xàmp di ko def noonu moom Uwooj di lekk ba biir bi ni fàddaral mburu ma toll na mu toloon mu këf siwo ndox ba téen ak moom mooy siwo bant yooyu nga xam ne ay bois lañ koy defee ñuy dajale nii rek mu nekk mel ni comme genre fi ñuy def sàngara mbànd yooyu mbànd waaw kii yooyu am na nu mu tuddati tonneau yooyu nga xam ci lañuy def bière boo ko seetloo genre siwo yu mel noonu moo daan am nga xam ne ñu koy cercle nii takk ko nii dajale ay bant ñu jox ko Uwooj ni ko cas yëkkati ko téen ak moom ba jant bi ñëw au zénith maanaam bi muy yëkkati affaire bi mi ngi mel ni boori 10 heures la ci bëccëg mais bi mu téen ak moom arrêté wul di naan ba midi mu soog a yàbbi kii bi teg ko ndox ma toll na mu tolloon mu ne Nuux sa mburu mi am na lu ci nekk de Nuux ni ko am na lu ci nekk moos mu ne kon toppal mu topp mu ne yëkkat gaal ga teg ko ci mbaggam jiitlanteeg Nuux ñu jëm si ci dëkk bi ñëw ba agsi ci dëkk bi waa dëkk bi ñi gëmoon Nuux génn defaral ko ay kal ñu daaj ay kal teg jël ay bois moo yoo xam ne bu ñëwee gaal gi du laal suuf day tegu ci kaw kal yooyu comme ni ko léegi yi defee bu ñuy war a pousse très bien comme bu ñuy defar non boobu xam nga boobu bu ndaw la bi kal yu kawe la d'accord
parce que pour nga mën a liggéey gaal gi il faut nga teg ko ci kal yu kawe. ñu commencé nag di yéeg pour mu mën ko préserver ci lu bare. comme ça ñu mën a liggéey. ñu defar kal yu mag teg bi ñu ñëwee wooj tegal leen ko ci kaw kal yi ñu continuer seen liggéey foofu ci dëkk ba. wooj moom jëlaat ay bagaasam topp àll bi dem. Nuux du xëyee nekk ca gaal ga ak waa dëkk bi ñëw di ko jàppale ñi nga xam ne gëm nañ ko. ñuy jël branche yi nga xam ne moom la daggoon ñu koy def ay planche di ko daaj di liggéey di jël ay pont di daaj di defar di daaj di defar gaal giy jóg ndànk-ndànk ñuy liggéey muy jóg ñuy liggéey muy jóg ba def première cale excuse-moi ñu continuer di liggéey ba def deuxième cale continuer di liggéey ba def troisième cale mu def ñetti étage moom la ko Nuux def mu am 30 mètres hauteur am 15 mètres largeur am 150 mètres guddaay noonu la gaal gi toll ñu commencé pare nag bi ñu paree ci dëkk bi waaw dëkk bi daal ni waaw kay Nuux utal nañu duus léegi gaal ga la ñuy def seen demukaayu duus ñu jël gaal gi def ko duus ku bëgg a dem ginnaaw kër rek ca gaal Nuux ga ngay dem dugg fa def li ngay def di dem sa yoon Nuux affaire bi metti ko mu wax ko yàlla ni ko seetaan leen rek ñu koy dem ginnaaw kër ba mujj gi ca kaw kal ba ca kaw la ñuy yéeg mais dañ ciy teg ay planche yoo xam ne boo ñëwee ci ngay jonkan pour mën a def li ngay def ñu koy def ba gaal gi fees del ba rembat ñu toog benn bis Nuux loolu metti ko lool yàlla xëy wàcce fa benn feebaru wagga dëkk bi ñëpp wagga koo gis yaram baa ngi def ay góom di xelli kosa mi ngi def ay picc ay góom di toj di xelli ndox ñëpp waga koo gis mi ngi ŋaas-ŋaasi kenn talatul dara kenn talatul sa bopp kenn talatul kenn ñu xëy benn waaye jógee ci kër buur bi bëgg a dem ginnaaw kër daal di daagu jëm ca gaalug Nuux ba mu ñëwee yéeg ca kaw yàlla ni maxal ma bant yi gaaw maxal ma bant bi ñetti yoon yi yàlla liggéeyloo max ci lu officiel benn bi foofu la maa ngi koy laaj bu ko gaa yi xamee ñu wax ñu ko xam naa ne benn bi ñëpp xam nañu Suleymaan la boobu moom jëru wérante ca bant ba beneen bi mooy gaalu Nuux gi ñaari planche yi nga xam ne ci lañu war a jonkante ci seen i tànk troisième bi mooy per ba ren Balqiis joxoon Suleymaan ni ko nasal ma ko Suleymaan moo ni max gi parce que wëñ gi dafa nooy per bi trou bi dafa dëng maanaam dafa def nii defaat nii nekkul trou bu sar jàll dafa jàdd dafa ñëw ba ci digg per bi rek mu jàdd def jàdd xam nga loolu mënoo ko nas déedéet waaw day xaw a compliqué mu jox na sul ak benn wëñ bu nooy boo xam ne booy teg rek muy dëng mu teg ko Suleymaan ne ko na ma nasal Suleymaan xam ne lii ay natt la yu ndaw si di teg pour xool kan ba xam Suleymaan nit ordinaire la wala leneen la mu ne max gi jëlal wëñ gi nga dugalal ma ko max gi jël ngànk wëñ gi arrière dugg ak moom ci biir pax per bi jàdd génne ko fële Suleymaan xëcc mu ñëw mu tàkk fas jox ndaw si muy ñetti yoon yi nga xam ne yàlla liggéey na ko max officiellement waa ji yéeg ci kaw balance yi jonkan ci ñaari dànk yi rek balance yi ne tëll dam mu ni ci biir matière ba pënjax daal di cabux yi génn cëpp yolu dem yoonam ndeysaan daal di daw songu dex gi dugg ci biir dex gi sangu génn rek yaram yi di biree set wecc wér ci saa si mu ni waaw daw jubali kër buur ba dikk ni tëll buur bi ni ko waa yow sànq nu mu demee lu xew foo fajoo ni nga mel sànq bi nga fi jógee mu ni ko looloo ma tax a ñëw ni ko man daal damaa demoon ca gaalug Nuux nga doon dem kër daanu ca biir génn dugg ci dex gi sangu rek mel nii buur bi ni ko bala kaa kenn yéeg may ma ñëw buur génn ànd ak moom ñëw ni càb bux ci biir matière bi càbb ko may bëgg rek daal di càbbux yi génn dem ni nen dañ ci biir dex génnaat wér pelek dem jël njabootam indi ak i soxnaam ak i doomam ñu di ko dugg affaire bi toj nag dëkk bi jëkk yóbbu waa dëkk bi mab bu pëjax dugg beeg génn bi kër ji ñëpp ñu càbb matière bi dem yoonam commencé di dem ñuy dugg di génn di baagante nit ñi kër ci kër ba mujj gi mu jeex tàkk mujj gi ñuy ñëw indi seen kii di tànq di xoos di tànq ba li tànq bi jeex ñi mujjee egsi bi ñëwee fekk ñu fa dara ñoom dañoo indi siwoy ndox di raxas bu ñëwee dañuy raxas di gratter sang seeni doom ñu dem dugg ci dex génn wér Allahu akbar ku nekk ñëw di raxas ñuy xoos ba mujj gi gaal gi weex tal
yàlla ni noox sa gaal a góob. waaw ñoo ko fi defoon ñoo ko dindi. ñoo ko fi defoon ñoo ko dindi. est-ce que. ndeysaan ñu nekk noonu nag noox sax ci loolu toog nekk noonu ak ñoom ba xëy benn bis. soxna Saam mooy taawam bu góor soxnaam bu jigéen. moo dikk ni ko bàyyi man de damaa jaaxle mu ni ko lu xew mu ni ko sa fuur bi daal moom tey damaa ñëw fekk muy génnee ndox. ñu wax ni ko kon date ba ma yàlla waxoon jot na. ndeysaan. xam nga loolu benn phénomène géologique la. parce que benn grotte la bu fa nekkoon boo xam fa la Nuux daan lakke mburu. ci biir grotte bi dafa am benn genre pax benn trou. donc foofu lay taal dugal fa taal ba dugal fa mburu yi di ko fa lakk. donc trou boobu dafa lié ak benn nappe souterrain boo xam ne ndox yi bu ñu remonté à la surface ndox mi day remonté day génn foofu. day génn moo tax tuufaanu Nuux du miracle tuufaanu Nuux du baguette magique. ni ko déedéet phénomène géologique la. est-ce que di nga wax ngir yàlla. kay nekkul loo xam ne yàlla dafa xëy rek hop. andi ko mu ñëw andi ko mu ñëw non lu mu tegoon lu doon ñëw bu yàgg. phénomène géologique maanaam lu naturel la naturellement. naturellement la ñëwee. naturellement la ñëwee maanaam su ma neexoon dama naan lan bu yàlla defuloon dara it loolu day am waxin la nag foofu pour nga comprendre. bu nit loo wax yi gëmoon nag bu ñu weddi woon it loolu day am. parce que loolu phénomène géologique la naturel la luy ñëw. moom la yàlla wax pourtant xam ni mu ne kazabat xawma noonu wa kazabu abdana wa xaaloo majnun wasdujir fa daa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaa bi maa munhamir wa fajarna al arda uyunan fa taqal maahu ala amrin qad qudir gis nga benn programme bu ñu décrété woon kon fa taqal maahu ma dajale ñaari ndox yi ala amrin ci benn programme boo xam ne dañ ko décrété woon bu yàgg dogal nañ ko ba pare ça veut dire que ni phénomène géologique la parce que changement de pôle la. ok dafa am benn changement de pôle magnétique bu am xam nga le pôle magnétique dafay changer dafay inversé wu. le pôle magnétique mooy noyau globe bi. pour ñi ko xamul mooy noyau globe bi dafa am benn boule de fer nickel. bu am température 5000 degrés Celsius. température yooyu moo fa nekk am benn couche de magma bu ko enveloppé. le champ magnétique ñaari pôle la am. biy jógee le sud ak biy jógee le nord ñoom ñaar ñi ngi frontière woo ci Makka moo tax Makka boo fa nekkee doo am benn influence sur les deux pôles maanaam le champ magnétique du am influence ci yow parce que da nga nekk ci frontière entre deux champs yi. champ magnétique bi jógee au sud ñëw champ magnétique bi jógee au nord ñëw ci équateur bi nii ñoom ñaar fa la ñuy mbëkkantee moo tax foofu yow boo fa nekkee du am ci yow impact. attraction magnétique boobu perturbation magnétique yooyu du am ci sa jëmm ji benn effet. moo tax boo nekkee Màkka dafa am yeneen yëg-yëg yooyu yëg bokk ci yëg dëgg la macha allah. boo nekkee Màkka man ngay naan lu bëri te doo tuur ndox te tuuti ngay tuur ndox boo dee naan zam-zam man ngay naan zam-zam bu bëri te tuuti ngay tuur ndox parce que même loolu ñi dem Màkka dañ koy wax lu bëri nan koy xam da ngay naan ci zam-zam bu bëri mais doo gaaw a sonn doo gaaw a sonn doo gaaw tuur ndox doo tuur ndox lu bëri doo tuur ndox te doo gaaw a sonn parce que mook zam-zam bu ñu àndee noonu lay mel moo tax bunt la te Makka mooy frontière mooy milieu mooy épicentre àddina bi xam nga ñu ko doon wax keroog. dëgg la mooy digg àddina bi. fa la suuf si tàmbalee fa la déplier woo commencé lemmar ci ko di lemmar ci ko ba nekk moo tax mu nekk umul xool loolu moo tax mu nekk ndayu dëkk yi. mooy tomb baawu basmala bi. mooy tomb baawu basmala bi. est-ce que. dañ ko lié ak yeneen espace ci asamaan yoo xam dafa am liaison ak ñoom. Kaaba gi fi mu nekk dafa am liaison magnétique bu nit mënul comprendre ak yeneen espace dans le ciel parce que Kaaba ba fa nekkoon Kaabu or boobu bi ñu ko buddee dañ ko yóbbu 3e wala 5e wala 7e ciel ci ku nekk ak fa mu ko wax ñi ne ñetteelu asamaan la nekk ñi ñuy juróomeelu asamaan la nekk am ñu ne juróom ñaareelu asamaan la nekk xëy na mooy baytul mahmour donc ay malaaka di ko fa tawaaf ba léegi ñoo ngi koy tawaaf bu fa demee ay milliards yi malaaka ñoo fay nekk di ko tawaaf en or massif fañ ko yóbbu fa ko yàlla teg feneen moo tax nag ñaari pôle magnétique yooyu dafay inversement de pôle yi dafay inversé wu te yekk-yekk boule de fer nickel boobu nga xam moo nekk ci noyau bi ni muy tourné nii day yekk-yekk ni wëlbët inversé wu loolu ñu tuddee su inversement de pôle magnétique. d'accord léegi inversement yooyu bu amee mën na provoquer ay déréglage
yoo xam ne plaque tectonique yi dañuy déplacé wu ci benn autrement. ce qui veut dire que loolu mën na provoquer wu remontée des eaux parce que plaques yi ni ñuy déplacé woo dafay tax nappe souterrain yi dañuy commencer di remonter à la surface. ndox bi ni muy commencer di yéeg noonu moo tax muy yéeg ndànk étape par étape ba agsi ci niveau bu commencer ball la moo tax mun la ñu wàccee taw. ballal ndox. ci benn programme bu ñu programmé woon ba pare. benn mbir moo xam ne décrété woon nañ ko ba pare. moo tax du baguette magique. yàlla du magicien yàlla du luxus. est-ce que dana am ala kulli xaal léeg-léeg mu def noo xam ni lii moom delluwul ci maanaam logique mais bu ko neexee daf koy defee noo xam ne du nekk logique. bi mu demee noonu nag ci la yàlla nee kon Nuux ay ca demal Nuux ni kon de date bi ma yàlla waxoon jot na. ci la dawee moom yonent yàlla Nuux ndeysaan commencé woote samay nit dikk leen kaay leen yéeg ñëw leen yéeg ci gaal gi nit ñi daw si di ñëw ñii 80 personnes yam fa am ñuy dikk di yéeg ut rab yi ñu am rab yi ñu mën a jàpp yëpp ci rab yi. ñu jàpp dugal ci gaal gi. ñu jàpp ci gaal dugal ci gaal gi. da ngay gis ku ne rab yëpp Nuux dafa leen jàpp dugal ci gaal gi non pas forcément rab yi mu mën a jàpp yëpp dugal leen ci li ci des yàlla ci pexey boppam moom yàlla xam na nu mu def ba rab yi fi ne bëgg ñu nekk fi yëpp ñu nekk fi. firiwul ni forcément rab boo gis rek Nuux daf ko jàpp dugal ci gaal gi moo tax. am na xëy na yu mu jàppul waaye am na yoo xam ne yàlla indi na leen ci beneen façon. ci pexeem moom suñu borom. ci pexeem moom suñu borom. ala kulli xaal. waaye daal Nuux daal le maximum possible ci ay rab yu mën a dugal na ko. ay piccit le maximum possible li mu ci mën a dugal na ko. ñu jël kal bi ci suuf def ci rab yu diis yi. lu mel ni fas yeeg mbaam yeeg ñay yeeg bëy yeeg kéwél yeeg nangam. dugalal leen fa ay lekk ak ay ñax yu dul jeex. deuxième kal bi mu def fa picc yi xeetu picc bu ne bokk. bu bare bu ci Nuux jàpp ña nga fa ndax boobu àll bi bare na rab bare goo xam ne jàpp ci rab yi lu yomb la. nekkul woon loo xam ne dañ ciy sonn di daw di critique di rëbb bu métti boobu rab yi maa ngi lay wax ni la boobu àll bi dafa naat verte meññit mi bare. fruits yi bare rab yi bare. trop amuñu woon problème yooyu. kal bi ci kaw muy troisième personne bi ñoom muy troisième kal bi ñoom personnes yi ñoom nit yi ci lañ war a yéeg. Nuux ni yàlla ni Nuux kon demal nga ànd ak képp ku la gëm ngeen yéeg ci gaal gi ci la Nuux demee nag ànd ak ñoñam ñëw yéeg ci commencé yéeg ci gaal gi di teg bagage di yéegal di dugal un moment bi mu demee ba nga xam ne lépp pare na ci lañ soog a sentir mu commencé di taw benn taw boo xam ni taw bi toq ndox yi dijj gi mu dijj ak doole ji mu am. kenn mësu koo gis tëj xam nga léeg-léeg daa nga gis xeetu taw yoo xam ne. wallaay da nga yëg ni taw bii moom. waaw bokkut ak toq bi day rëy. taw wax set. toq bi day dijj. tatatat ji muy def noonu. waaw laa ilaaha illallah. waa dëkk bi commencé gis taw bi di jóg muy taw duñ ko jël au sérieux. waaw taw bi moom mbaa du inondé xam nga noonu inondation buy ñëw da lay bett. da nga naan d'abord doo gëm ni dina inondé quoi mais day ñëw ndànk di ñëw ba saa nga jékki-jékki rek gis ni inondé ngeen. dëgg la. muy commencé di taw ba mujj yàgg biir néeg yi commencé am ndox. ñu génn ci biir néeg yi ëtt yi commencé di am ndox. ñu génn ci ëtt yi mu jige ëtt bi dem ba fees ñu dem ci mbedd yi nit ñi génn biir kër yi parce que kër yi dañoo fees ak ndox. nit ñi taxaw ci mbedd yi comme ni nga koy gisee inondation bi nga gis nit ñi génn seen kër yi ñi taxaw ci mbedd yi ñi taxaw fële ndeysaan. ñi yenu seen i ëmb di dem ñi jaar na le. nit ñi génn fu ne waaye xam taxaw fa mais taw bi moom continuer di taw rek suuf si continuer di ball ndoxam. ñu commencé mbir mi déborder mu jigi nit ñi daw di yéeg ci tund yi parce que léegi fii kenn mënut fee nekk. fees na boo fi nekkee ndox mi da lay nëbb. ñu dem yéeg ci kaw tund yi mais toujours ak gëm ni léegi taw bi taxaw. est-ce que comprendre nga. xam nga doo gëm ni lii. dina egg fii. da ngay jàpp ni léegi taw bi taxaw quand même. taw bi moom continuer di taw rek suuf si continuer di ball loolu tax mu gaaw mujj gi ñuy dajaloo ci kaw tund yi da gis tund wu nekk nga gis mbooloo nekk ca. tund wu de mujj gi dañuy ciy dajaloo comme nga nekk ci benn montagne bu def nii da ngeen di dem ba mujj gi ndox mi commencé di yéeg montagne bi ndànk-ndànk di ko remonter ñu ngeen di gën a arrière di dajaloo ci kaw di tàncaloo ndox mi di remonter ñuy dajaloo ci kaw di tàncaloo ndox mi de ba mujj gi kenn mënutu la dem ñu def ndànk taxaw
ndox mi di leen remonter ndànk di yëw rek di yéeg ba cof tànk yi mujj ku nekk taxaw rek léegi xamatoo foo jëm. waaw taxaw rek moo fi sës muy remonter ba agsi ci oom yi ñu koy xool ndox mi di leen yéeg ba ci ndigg li ñu naan déet ndox mi di yéeg ba ci dënn yi di yéeg. di yéeg ba mujj gi mu wan leen fandas. ñun ñëpp ñu disparaître total. ñu wax ni 80 personnes ñoo yéeg ca gaal ga ak génn góor gu màggat goo xam ni kenn xamu ko ak seen soxna su màggat soo xam ni dafa gëmoon nuux mënut a yéeg ca gaal ga mu des biir néegam ndox mi mëdd na dëkk bi yëpp ndox mi ndaw si néeg bi mu nekk gutu ndox dugg fa. mu toog ca biir néeg ba di fa lekk ak a naan la fa nekkoon ci ay dund ba ndox mi wàccaat mu génn dem yoonam moom soxna su màgget foofu. loolu dañ nañu wax ni moom moo tax da nga naan 81 personnes wala boog 82 personnes ndax góor gu màggat ga ca gaal ga te kenn xamu ko. góor gi moom kenn xamu ko waa dëkk bi kenn xamu ko ñoo jékki-jékki gis ko ci biir gaal gi mu ne nga toog waaye ku wax ak moom du la tontu boo ko nuyoo du la fay te moom du nuyoo. ni mën nga rek. nit ñi di ko gis ko daal ni waaw góor gi moom kenn xamu ko di góor gi yow noo tudd du leen faale foo dëkk du leen faale parce que kenn xamu ko. ñu ne nañ laaj Nuux ndax moom xëy noo xam ko. ñu di ko ni ko Nuux ñun góor gi moom kenn du wax ak moom ko wax ak moom du la tontu du la faale boo ko nuyoo du la fay te ñun kenn xamu ko dañ koy laaj foo dëkk mais xamuñu ko Nuux di ko xool ko ni leen hee kii Iblis la waaye leen jàmbur. kon moo ñëw bokk moo ñëw rax leen. moo dikk rax leen toog ci biir gaal gi jàpp njàmburam parce que bu génnee gaal gi yàlla rey te waragul a dee. parce que yàlla fa am intention tukkal ñëpp nga doonte ak puissance bi nga xam nga mën naa dem ci juróom-ñaari asamaan. yàlla da koy coincé mu bokk ci ñiy lab. moo tax gaal gi rek moo fi nekk comme muccuwaay loolu la yàlla wax gaal gi rek moo fi nekk comme muccuwaay. moo tax bu mënoon a dem juróom-ñaari junneelu asamaan sax. day dem du fa mën a dem moom Iblis jour boobu du mën a dem. dafay des kon. d'accord moo tax ci gaal gi la mën a dugg rek. gaal gi rek mën a rëcc. moo tax mu ne men dañ ci biir gaal ga toog jàpp njàmbaram fas kanamam. léegi moom sànq na ñële. waaw ba pare rawale boppam. gars yi bu ko song nu wax ne leen bàyyi leen jàmbur kii Iblis la mënu leen ko dara. ñu bàyyi ko fa. macha allah biñ ko fa bàyyee ba ñu cëpp nee na temps bi jeex na mais naa yeggale baat boobu rek. waaw bi ñu ko fa bàyyee ba ñu cëpp la dem ba fële ni noox kaay mu ñëw mu ne ko comme da nga ma doon jéem a protéger ci biir gaal gi di ma jéem a protéger bañ sama dal bañ ñu dal sama kaw maa ngi lay dénk ñett na ngeen ma moytu ci seen alal na ngeen ma moytu ci jigéen na ngeen ma moytu ci bu ngeen meree daal di koy wan ginnaaw dem ba mu yàgg mu pes boppam tër lan laa ci doon wax sax réccu sax li mu doon wax conseil boobu nga xam ne jox na ko noox waaye conseil ba piège la nag ndax seytaane daf leen ko naxee ñëpp fa lañ jonkan di fa xaar seytaane alal jigéen boo meree seytaane jaar ci yeneen yoon maa la ko wax jab dëbbuñu xeej te duñ ko yëg maa la ko wax ci sa rëy ci sa gis sa bopp ci sa bëgg bakkan ci sa bëgg daraja ci sa bëgg nguur ci sa parparloo ci sa jeng ci sa noonoo yeneen i bunt waaw la aqudanna lahum siratikal mustaqim barakallahu bu ko defee xaaj njaga xam naa ne foofu lañ ci yem ba xam naa kulli xaal macha allahu xaaj njaga nuux dafa bokk ci yonent yi gën a muñuk yonent yàlla nuux dañ koy tudd toujours ndax muñkat la ndax muñ junni at yombul waaye léeg-léeg nag dama naan tooñ xale yi ni leen Seydi Hadji Malick muñam moo gën a rëy muñuk nuux gi waaw sama xale yi song ma ni ma déedéet nuux junni at la muñ waaw bu woote dëkk lëm 80 personnes ñoo la gëm pendant 1000 ans loolu amul lu ko gën a tar métti na de ma leen waaw xam nga dëgg la yàggale na waaye tarle ak muñ xam nga muñu ki yor maanaam matt gu xaw a tàng tuuti ak yor xalu safara weñ gu xonq waaw du benn waaw yow mën nga koo yor minute mais moom bu ko yoree benn demi seconde rek moo la rawle mooy gën a tarle téeméer bi ñu yor waaw te muñuk Seydi Hadji Malick dafa metti ndax moom li mu noox muñ na ko ci fekk nit ñu xamul nga bëgg leen a xamal waaye xam lu bare loo mënut a partagé dara gënu ko metti wallaahi xam lu bare bëgg sauver nit ñi te gisoo noo leen di sauver dara gënu ko diis xamoo ñoo mën a waxtaanal
voilà amoo sa morom amoo sax koo mën a waxal. kon moo tax man leen kër gënu koo metti tar ak muñ. te nekk ci diggante bu teeng bu metti ndax nu wax leen rek la am mooy nit ñi nañu gëm Seydi Hadji Malick dafa amoon moom tubaab yaa ngi nii taxaw de. bëgg fas ko yéenee yàqal. ceddo yaa ngi nii taxaw de fas ko yéenee yàqal yenn sëriñ yaa ngi nii taxaw de fas ko yéenee yàqal. léegi moom fan ngay jaar donc loolu dafa laaj muñ gu tar. moo tax baarakallaahu waaye nit yàlla yëpp noonu lañu mel ala kulli xaal. parce que muñ mooy plateforme mooy base mooy dattu garabu mbaax. dattu garabu mbaax. mbaax yëpp mi ngi samp ci muñ. ndax lépp muñ la tabe muñ la yaatu muñ la laabir muñ la lépp muñ la. moo tax muñ mooy ndattu baax moo tax yàlla da ciy insister. isbiru wa saabiru wa raabitu daf ciy insister da ciy exiger parce que mooy tax nga muñ moo tax nga mën a mucc ala kulli xaal. Nuux njaga noonu la defaree gaalam nga. naas tuuti nag la commencé taw ba wàcc. taw ba yàlla ubbi buntu asamaan ya moom la wax ni la. kazabat xawmu nuuhin wa kazaboo abdana wa xaaloo majnuunin wasdu jir fa daa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munamir fa fajarna al arda uyunin fa taqal maahu ala amrin xatu xudir wa amalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusir tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir xam nga mu ne naka noonu laa ubbee bunte asamaan génnee taw ni suuf ballal sa ndox xam nga maa ngi lay wax keroog ni la phénomène géologique la inondation boobu phénomène géologique lu waroon am quoi lu waroon am la lu doon ñëw naturellement du baguette magique mais ne ko yàlla dafa génne benn baguette magique agité ko moo tax yàlla ni ko toogal jiwal garab gi parce que dafa bëgg dafa am luy ñëw di yéeg maanaam ndox mi mi ngi ci biir suuf si di remonter à la surface parce que am na ay inversement de pôle yu am inversement de pôle magnétique yooyu provoqué na que ne ay déréglages les nappes souterrains yi nekkul ci biir globe bi commencé di remonter à la surface moo tax il a fallu 100 ans pour que loolu egsi parce que garab ga 100 ans lu ko Nuux roose maanaam Nuux bàyyi na nekk ko yonent wooteetul waaraateetul pare ci pendant 100 ans nekk di préparer moom gaalam bi mu di préparer gaalam rek ba ñëpp weddi ko ni ko sa waay xam nga ni doo dara léegi nag noppi nga léegi comme léegi menuisier nga léegi dama nga defaree bant jaay moo gën nga defar ay bank ak ay condamné te nga bañ fee nekk fii duñ bëgg rek ak yonent nga est-ce que waaye Nuux continuer ci liggéeyam rek nekk ci li mu nekk moo tax 100 ans yooyu ci la ndox yooyu remonté à la surface ba agsi nag donc annonce bi que ni ndox mi jot na yéeg na maanaam yéeg bi egsi na mooy four bi bal la nekkul ni four bi dafa ñëw noonu mais four bi dafa lié ak benn rivière sous-marin souterrain maanaam grotte bi pax bi muy dugal mburu bi dafa lié ak benn rivière souterrain bu nekk ci suuf nga xam ne ndox bi bu remonté foofu lay jaar xam nga le magma lu mel ni magma mooy volcan magma day remonté parfois day am yoon yu muy topp di yéeg par ndànk day jël temps mën na jël ay millénaires mën na jël ay junni at avant mën na jël ay téeméeri at magma bi soog a génn nga gis lave yi commencé di génn magma bi commencé génn bu koy xelli di dem mais nekk na ba mu yéeg ba mu tàmbali yéeg léegi dem na fi junni at wala nangami junni at moo tax di gis volcan bi ñu la volcan bi fay na boobaak léegi junni at wala ba mu gëjee def éruption ak léegi def na ñaari junni at wala def na juróom benn téeméeri at mais instant boobu lave bi mi ngi yéeg ndànk ni muy remonté dafa yeex loolu rek la ndox mi ki noonu la doon def à cette époque bi nekk su biir suuf si parce que biir suuf si yàlla daf ci denc ndox mu bare ay milliards de mètres cubes d'eau moom la yàlla denc ci biir suuf ndox bu intact bu pur bu baax moo tax bu nit ñi demoon ba suñu ko mën a yàq ba polluer ndox mi ci àddina bi yëpp dañuy mën a bënn ay teen yàlla jox ñu ay ndox yu laab teen boo ko bënnee da ngay forer nga dem ba saa nga jot benn ndox mais mën nga continuer dépasser ndox boobu desee pur am ay pollution parce que suñu fosse septique yeeg yooyu daf koy polluer daf te bu amee bu 0,1 comment dirais-je microgramme pour 1 litre d'eau rek ndox boobu c'est pollué mënutuñ ko naan te léegi ndox yi fii dafay dem ay 6 microgrammes par mètre cube par litre ce qui veut dire que ni ndox yi dafa pollué arrosé ay tool rek la man d'accord donc dafa bëri beaucoup d'ammoniac et autres dafa am ay métaux lourds quoi en tout cas dafa bëri ay métaux lourds léegi nag yàlla def ay couche tapis yoo xam ne day protéger ndox bi nga xam ne ñun dañ koy polluer pour du mën a egg ci beneen ndox bu baax ba kon boobu du am calcaire du am dara boobu du am calcaire du am dara boobu koy ndox bu set bu pur boo xam ne ba ñu juddoo ba tey mosuñoo naan ndox bu neexee noonu mu ngi ci biir suuf si ah bon waaw mën ngaa gis benn rivière souterrain maanaam benn dex ci biir suuf si ngay bës ba àgg ci dex boobu nga romb ko continuer bënnaat jotaat beneen ci suufam
boo xam mooy dàq bi nga jëkk a jot. mooy téeméeri junni yoon la koy dàq. te boobu day intact parce que pollution bi jotu ko ndax yàlla dafa def ay tapis yoo xam ne ay xeer la ci def ak ay suuf yoo xam ne ban boo xam ne ndox bi du ko traversé parce que xam ne ñun dañuy polluer. wallaay te ñun bu ñu yàqee bàyyi dañ yàq ndox mi yëpp ba yeneen génération yi duñu fekk ndox mu set mu def nag ay tapis yoo xam ne ndox moom ñun suñu pollution mënu ko jot. pour mën ko protéger. pour mën ko protéger pour mën ñu ko dencal ko yeneen génération yi comme ñun ay yàqkat lañu. macha allah moo tax nag ndox yooyu nag la commencé woon di remonter à la surface. yàlla tijji asamaan taw ba tàmbali. rëtëtëtët Nuux ne kon nag jot na daal di woo nit ña ni leen kaay leen yéeg ci gaal gi. nit ñi dikk di jël rab yi di yéegal di jël rab yi di yéegal di jël rab yi ba ñu gaal gi fees mu teg première kal bi ñu def ci rab yu diis yi ci première kal bi lañ leen teg muy nag yeeg fas yeeg rab yi nga xam ne ñoo diis. waaw ñay yeeg yooyu. ñay yeeg yooyu. deuxième kal bi mu def ci picc yi ak rab yu ndaw yi. njanaaw yi. tegal leen foofu la maximum possible ci ay dugub ay mboq lépp lu ñu mën a am ci ay lu ñu mën a dunde lu ñu dunde mu def ko fa picc yi nekk fa troisième kal bi nag ñoom ñi nit ñee yu yéeg ci ñoom 80 personnes ya ñu toog ci biir gaal gi nag taw bi di taw ci la waa dëkk bi ñoom daw yéeg ci tund yi ndeysaan nit ci génn nañ ci kër yi ndax kër yi inondé na ñu dem ci mbedd yi fees mu jóge ñuy yéeg ci tund yi dàq xeer yi di dàq xeer yi di yéeg waaye dañuy yéeg ba ci kaw mais ndox mi moom di remonter rek dem ba mëdd kër yi mujj gi ndox mi topp montagne yi di ko yéeg di ko remonter ndànk nit ñi dajaloo ca kaw mu yéeg rek nit ñi di dajaloo ca kaw xam nga dañuy arrière. ba mu yéeg ñu gis ni ndox mi ngi cof seen i tànk mais toujours ils sont convaincus que ni dina arrêté xanaa taw bi dina arrêté mais taw bi continuer di ñëw suuf si continuer di ball ndox bi di leen remonter moo tax yéeg bi xaw a gaaw. muy yéeg ba jatu seen wóom yi. ndeysaan ñuy léegi nag ñu tàncaloo ci kaw tund yi tund wu ne ñu tàncaloo fa mënatuñoo dem fenn léegi ils sont obligés rek taxaw di xaar di espérer loolu rek lañ mën ndox mi di remonter ba agsi ci ndigg yi ñu commencé nag désespérer tiit nag parce que amatuñ benn solution léegi ku nekk di xulli sa morom ay bët ndox mi di leen yéeg ba agsi ci dënn yi ba mujj gi muy yéeg ba tolloog baat yi ba mujj gi mu nëpp seen gémmiñ yi ku nekk di yoxtu sa baat mu jël ko yéeg ko ba nëbb bakkan yi ba muur bopp yi. allahu akbar. ba mëtt la ñun ñëpp. ñu ne France dara feeñatul. gaal gi décollé wu ci kal yi ñu ko tegoon. gaal gi ni mu tegoon ci kal yi. daal di jóg. décollé wu di jayaxi na di balancé wu pour la première fois ñu defal gaal xamaguñu teguñu defal gaal donc gaal dafa war a am ci suuf benn genre planche boo xam ne moo koy équilibré. d'accord. bateau boo ko gisee. ci suuf bateau bi day am benn affaire bu xaw a. benn voilà ni mu defee V. mais ci suuf day am benn cat lu wàcc. loo xam ne loolu mooy tax bateau bi du daanu du basculer wu. moo koy équilibré ci digg bi day nekk ci digg donc peut-être que Nuux defu ci loolu wala amul importance trop. bateau yi daw ci dex souvent ñoom ñoo koy biñ ciy am du am importance mais bateau yi daw ci géej. ñoom dañ koy am bu baax a baax. léegi bateau bi commencé di flotter ci ndox mi di basculer wu. këjax ñu jaaxle. xamuñu nu ñuy def yàlla ni Nuux looy xaar bindal ci peggu koñu gaal yi Aboubacrin Sadiq Omar ibnul Xataab Ousmane Ali na Abi Talib te boobu ñëwagul te boobu seen maam junni maam ñëwagul allahu akbar moo tax nga gis léeg-léeg ci kaar yi ak camion yi gis gars yi di ko ci bind Aboubacar Omar Ousmane Ali loolu tax ñu ko dañ day stabiliser foo ko bind parce que ñooñu ñoo tax yonent bi am stabilité. allahu akbar. ñeent yooyu mooy ñeenti koñ yi. ñooy piliers yi ko téye. ñooy ñeenti piliers yi nga xam ñoo téye yonent bi. allahu akbar. moo tax ñuy ñeenti piliers yi nga xam ñoo yëkkati l'islam. moo tax ñeenti piliers yooyu foo leen teg mu téye loolu. loolu dëgër moo tax yàlla ni ko tuddal ñooñu mu bind Aboubacry Ousmane Ali Omar. gaal gi ni tekk stable mais nag demul fenn dafa taxaw ñu ne ko nag bindal bismillahi rahmaani rahim. est-ce que Nuux bind bismillahi rahmaani rahim gaal gi commencé di voguer di jóg di dox mais gaal gi amul benn destination da doon tourner en boucle rek da doon wër. da doon wëndeelu rek parce que amul destination amul fenn fu mu jëm monde des eaux la maanaam suuf si yëpp ndox la léegi. àddina bi yëpp ndox comme film am na benn film bu tuddoon noonu. monde des eaux noonu la film bi tuddoon ndax ma fàtte acteur bi ko joué
nga xam ne gi àddina bi yëpp ndox la muy wër teer tool muy wër nag fu ma teer yi moom waaw film boobu soo gisee rek noox rek la may jox ndeysaan noonu la gaal gi def commencé nag di wëndeelu di dox dañuy am na ñu wax ni 50 jours moom la gaal gi def soog a teer mais bi mu teeree toogaat nañ fa 1 mois soog a wàcc soog a wàcc gaal gi soog a wàcc gaal gi noonu la gaal gi doxe jekki-jekki noox seen ci butti gaal gi mel na ponkal mu teg loxo bi ci gaal gi muy ooj ma ko indiloon gaal ga ooj ibnu unxaa ndax moom ndox mi jotu ko ba mu daggee garab gi waaw ba mu daggee garab gi ki ko yan woon indil ko ki ko yan woon indil ko moom ndox mi jotu ko moo tax moom deewul ci déluge moom di kon ponkal la woon mu teg loxoom ci gaal gi noox ni ko bàyyil sama gaal yàlla ni noox bul fàttali ni moo la indiloon gaal gi nag ndeysaan ñu bàyyi ko moom it mu topp ci gaal gi rek teg ci loxoom topp ci rek mel ni ku koy puusaale ndànk-ndànk suñ dox rek mu jéego rek fekk si leen xamul fu mu jëm moom it xamul nu muy def ñii rek la fi gis ñuy nit mu topp leen rek waaw ñu de gaal gi teer juudi am na ñuy wax ni Irak la nekk waaye juudi am na ñuy wax ne mooy les monts de Arara mu ngi ci ginnaaw Turquie benn montagne bu nekk ci ginnaaw Turquie fa la gaal gi teer ndeysaan gaal gi mi ngi fa teer jouru tàkkusaan ajjuma tam xarit est-ce que am na benn bis ma gis benn commentaire kat bu ni ma naka la na fay teeru jouru tam xarit te tam xarit amagul tam xarit amagul waaw am na ñoo xam seen laaj dañuy laaj yu xaw a waaw ndeysaan waaw da nga leen di comprendre dafa foog ni tam xarit gi mu xam dafa yaakaar yonent bi ko fi indi yonent bi moo ko fi indi waaw loolu la jàpp yonent bi da ko fa fekk xamul ni tam xarit date la rek du bisu kenn du feetu kenn date la rek waaw date la mi ngi mel rek nga ne jour gaal gi teer le 31 décembre mi ngi mel rek ma wax loolu waaw mu ngi noonu léegi bul ne waa 31 décembre ñen ñu ko fi njëkk a organisé wala non le 31 décembre depuis toujours mi ngi fi parce que li nga xam ne sax jiit na yonent bi mooy yonent bi da daan woor waaw ba bari ni su ma fi déwén fekkee waaw dinaa woor ashura bi moom tashua bi ñu ko lu tax mu ni parce que juif yi dama fekk juif yi daan ko woor te ñu maa ngi gën a yee ci seen yonent wallaay ndeysaan kon jiitu na ko jiitu kon date la rek boo xam ni exactement date la rek moom mooy bis rek bi njëkk ci atum jullit mooy tam xarit mooy premier mooy jour de l'an loolu rek la du feetu kenn du waa Ousseynou ak Assane la du keneen la du waa Moussa ba mu xaree géej ga la du keneen ab date la rek mu tombé le 31 décembre wala le 1er janvier gaal gi teer fa bi mu gaal gi teer bi yëgee gaal gi jekk rek touché suuf fekk na booba nag lekk yi ñu yor ñi ngi koy économiser parce que Nuux daf ni leen bu ñu añee bu ñu reer bu ñu reeree bu ñu ndékki bu ñu ndékkee bu ñu añ sakkanal parce que xamuñu kañ la ñuy teer kon donc bu ñu lekkee lekk bi mu jeex teeruñu xiif rey leen mbayeen yeeg wàddeen waaw bu ko dee boobaay ngayeen yeeg ñangeen yeeg jegeen yeeg njaañeen yeeg ndóoyeen yi am problème cëppeelu ci ndox mi la ñuy def dem seen yoon parce que ñoom duñ fa toog di ko xaar mbaa ñu song rab yi rek commencé leen a sàkkal jëfandi ko ndeysaan gaal gi nag di dox noonu Nuux ni leen ko nañ économiser lekk yi ñu gis nag 80 personnes ya ak Nuux ak geneen góor gu ñu xamul muy 82 gis nga 80 li doy waar 80 personnes mooy nombre bi nga xam ne scientifiquement ci la ñuy wax ni pour nga créer waat peuple il faudra 80 personnes d'accord pour nga am les chances pour mën a créer waat ab dëkk boo jëlee lu yées loolu bu ñu calculer feebar yi ak décès yi ak infertilité yi mën na am doo réussir nga créer peuple mën na mujj naax saayaat il faudra maximum 80 personnes moo tax Adama 79 doom la am muy 80 presque waaw Nuux 80 personnes la ko topp Seydina Mohamed bu gaa yi di gàddaay 80 personnes lañu ñu yéegoon ca gaal ga dem Xabasha waaw am na feneen yeneen bërëb yoo xam ne moom tamit toujours da ngay gis ne 80 personnes boobu moom la yàlla di conserver li mu 80 boobu mooy nombre bi nga xam ne moo mën a créer peuple gis nga même bi ñu defee benn analyse ci les comment dirais-je noirs yi nekk Australie dama fàtte nu ñu tuddati nu ñu leen tuddati xam naa dinañ ma ci dimbali race boobu nu ñu tudd mooy noirs yooyu dëkk Australie te nga gis ne dañuy xaw a trapu am melokaan bi seen cheveux yi day xaw a crêlé dañuy mel ni nègre indien te bokkut indien yi donc du ñu ay indien mais ñoo indien noirs yi ñoo xaw a niroo xam nga nègre la ñuy doon dañu ñuul kooku mais seen karaw yi day crêlé quoi day xaw a gudd
day xaw gudd mais ñoom dañoo trapu gàtt mais nègre indien yi dañuy xaw a njool xaw a sew. dañuy mel ni ay sahéliens. mais ñële dañuy mel ni ay centre africain loolu la ñuy gën a xaw a niróo. mais ba tey dañuy gisoon ñoom dañuy wuteeg ñoom. dañuy ñoom li ñu leen indi foofu ñu ñëw fa peupler fa matoon nañu au moins 80 personnes. parce que il faudra 80 personnes pour ñu mën a créer peuple. waaye geneen góor gi ne ci biir gaal gi te xamuñu ko moo leen jaaxal. te góor gi ku wax ak moom du la tontu ku ko nuyu du la fay ku ko laaj du la faale kenn xamu ko ñu ne waaw góor gi moom kan la waay ku dikk laaj ko góor gi yaay kan foo dëkk kenn xamu ko ci dëkk bi du leen tontu boo ne ko salaamaaleykum du la tontu du la fay nii lay def moom xool fële daan këmm rek ñu ne waaw laaj nañ ko nuux xanaa nuux moom dana ko xam ñu ne nuux ndox góor gi moom kenn du wax ak moom ku wax ak moom du la faale boo ko joxee du lekk boo ko tuddoo du la fay moom ku mu doon nu wax dëgg neen bàyyi kii de iblis la ñu ne ko ngani lan ku ne daw foru yat mun leen déet bàyyi leen ci am kii mënu leen ci moom dara kenn du ko rey ñu bàyyi ko gaal gi teer bi gaal gi teeree noox ñu ubbi fenêtre yi xool gis ni lépp ndox la lépp géej la ba léegi gis ñu fenn suuf xam nga gaal gi moom am na possibilité mën a toucher suuf si mais taxul ba léegi suuf si feeñ na parce que liy dugg ci biir ndox mi dafay bëri bu ci nit cëppeeloo ci biir ndox ma nga jëm waaw day lab da ngay lab ñu ne kon nañ toog xaar ñu toog di xaar nag ndox mi di baissé loolu nag mu jël temps mu ñu defaat 1 mois foofu ñu soog a nag yebal pitax ya ni ko nu wax ne pitax mi na dem seet pitax bi ñëw daw naaw benn picc ñëw dugal ndox yi ci tànk yi ci biir ndox mi jotul suuf mu décoller jógaat ñëw tagaat nu xam ne kon suuf jotagul mu toogaat lu yàgg pitax mi demaat bi mu demaatee dellu suul nu xam ne kon gis na suuf parce que pitax mi li tax dellu suul rek mooy gis na suuf feeñ waaw am na fu mu mën a tag am na fu mu mën a tag ñu soog a tijji bunti gaali gi ñu gis suuf waaye lépp di bàq bu tooy xepp mais barab yu bare ndox la li leen wër li ci ëpp ndox la comme genre île lay doon kon genre île lay doon ñu wàcc fa jour boobu nag moo tombeeg bisu tamxarit bi maanaam jour bi ñuy tijjee gaal gi wàcc moo tombeeg bisu tamxarit pas jour bi gaal gi laalee montagne bi ñu wàccee nuux daan ni leen comme dañoo nekkoon ci gaal gi di économiser lekk yi di sakkanal te léegi nag teer nañu ci suuf tey jii moom togg leen reer yu baax bu kenn économiser dara togg leen bu baax ñëpp lekk ba suur togg leen lépp moo tax nga gis mag ña bu tam xarit masaana jot cere ji dañ ciy def lu nekk waaw ñu dañ def leen ci lépp la ci na am lépp cere ji waaw moo tax dañ cere ji dañ ciy def yomb def ci jaga def ci mbuum def ci yi may wax ni xale yi xamuñu ko cerey jaga surtout yomb cerey yomb waaw xale yi cerey jombas waaw jombas dégg nga maam cerey ak mbuumum sab-sab mi mbuumum sab-sab ak même am na beneen mbuum sax bu daan uti ci àll bi voilà te bokk ak sab-sab yi te mu nekk xob yu xaw a dijj nii damay fàtte tur bi waaw dëgg séeréer bi laalo kii may wax na xam nga lan may wax ni moom ci cere ji séeréer la moo tax moom xam nga xamul cere xamuñ cere bi génération bi dañoo xam cere Moussa moom pomme de terre la gën a xam ci pomme de terre rek lañ xam ñu ne moo tax mag ñi daan togg cere ji def ci lu nekk ba pare indi meew bu ñu lekkee ba ñeex bi jeex ñu sotti ci meew waaw lekkaat ci ndeysaan am ñebbe ji ci biir day am ñebbe cere kobas kay cere kobas loolu ba nga boobu gerte cere kobas waaw cere kobas gerte doom gerte maa ngi gis keroog bi ñu demee ci jaay ko turé bi nga ko tax am nga cere kobas dañoo xam ay cere kobas ma ne kon cere kobas laa bëgg ma ne ko kii ci mag ñi la bokk voilà man cere kobas laa xam ak cere bees cere kobas mooy gerte kemb bu xonq bi mooy nekk ci digg bi moom ngay toggaale ak ñeex mi gerte kemb mooy nekk ci digg bi nga jal ko mooy joué rôle lu ñebbe bi léegi nag booy lekk nag di ko woo ngay kobas ngay kobas gerte gi ñu ne cere kobas cere yu bees mooy cere bi nga xam ni dem nañu ba nawet bi di dugg na tàmbali na dugub ji ñoragul waaye sàqum dugub mi ñu daan dundee jeex na te dugub ji ñu bay ñoragul mi ngi verte ba léegi su comprendre nga am na dugub nag góob mais ñoragul góob bi am na dugub góob bi mooy tiiju ko fii def kii bi mooy tiiju dugub bi fi kii bi dekk na voilà pepp bi fi muy nekk am na dugub mais dugub ji wowagul maanaam ñoragul dañ koy góob dem lakk ko mel ni ku ko xaw a lakk séché ko wowal ko ba mu wow ñu mbool ko
buñ ko mboolee ba pare ñu bojj ko buñ ko bojjee ba pare ñu soq ko buñ ko soqee ba noppi ñu wal ko cere ko loolu ñu sax tuddee ko cerey bees maanaam bojj mooy nga dindi dugub bi ci mbool bi dañ ko anticiper quoi ci ca ndey ja dañ ko anticiper voilà après nga soq ko mooy nga dindi fleur bi enveloppé grain wu dugub bi nga wal ko nag léegi mooy nga écraser kii bi comment dirais dugub bi mu nekk sànqal mu nekk astafurlah farine d'accord loolu mooy nga wal ko ñu soog koo def cere loolu cere bu ñu daggee gubu dugub bi bu ñu ko daggee gubba dañ koy lakk kooku ñun mag ñu njëkk ñi moom lañ daan dundee ca ba Sénégal di Sénégal waaw macha allah noonu la Nuux def ñu daal di teer nag wàcc ñu commencé nag une nouvelle vie Nuux nag toog ba mu yàgg ndekete Nuux am na lu nekk ci xol bi lu mu waxul moom Nuux waaye gis nga doomu aadama yàlla xam nit wa nadaa Nuuhan rabbahu moom mu woo Nuux ma borom xaala rabbi inna ibni min ahli wa inna waxdaka xaq wa anta ahkamul xaakimin kon doom ja des ca ndox ma waaw te dugg ci gaal gi waaw moo des ci xol bi Nuux a ngi koy demaale kenn xamu ko ndekete xol baa ngi wiñaaru xol baa ngi nàcc xol baa ngi sañe waaye yàlla xam na ko yàlla di toog di ko déglu xam ne Nuux dana ñëw Nuux bëgg a coincé yàlla ci waxin rek nag pour ñi nga xam ne ñoom du ñu dégg ñu mën a déggaas mooy ñi nga xam ne du ñu dégg pour ñoom xam ne ku ne xam ne ni bëy bi dox xam ne yàlla kenn mënu ko coincé waaw bu ñu waxee intention nit mais nit da koy jéem parce que yàlla wax ni nit ñi dañ may jéem a trompé wa mina naasi man yaquluuna amana billahi wa bil yawmil axir wa hum yu'minuun yuxaadi'uuna allaha walladina amanu dañ may jéem a trompé man yàlla loolu la yàlla wax nit ñi dañ may jéem a trompé moo tax Nuux nit day jéem a coincé yàlla Nuux dafa bëgg a coincé yàlla dafa di ko ne ko yàlla yow de yaa ni woon yàpp naa ne sama doom ci sama ñooñ la bokk te yow kat yaay ki gën a dëggu ci say digee ndax yow loo digee di nga ko def te yow yaay ki gën a wér ci juge yi àttekat yi xam nga loolu mooy yaa ma ko waxoon waaw yaa ni ma woon dugal ci gaal gi wax laaka ak sa ñooñ te kii sama ñooñ la te nag xanaa sama doom ci sama ñooñ la bokk te yow de sa digga dëgg la te yow de yaay juge bi gën a wér ci juge yi àttekat yi yàlla ne ko laysa min ahlik yàlla ne ko laysa min ahlik laysa min ahli boobu nag dafa am ñu jàpp ni xale bi du doomu Nuux waaw parce que laysa min ahlika waaw laysa min ahlika boobu dafa am ñu jàpp ni xale bi du doomu Nuux maanaam du doomam dëggantaan waaw xëy na yaakaar da ko adopté wala déedéet xam nga Nuux ñaareelam soxnaam boobu ñuy wax Walxat bintu Ajwin dafa weddi Nuux dëddu ko dem bi muy dem ci la yóbbaale ëmb bi d'accord wa ilaa bokk dañoo jàpp loolu wa ilaa ëmb bi mu amee ko neneen ginnaaw gi Nuux nag jàpp ne xale bi ci njabootam la bokk am ñu jàpp ni ndaw si bi mu demee la soog a am xale bi ëmbewu ko ci Nuux ginnaaw gi la ko ëmb d'accord ginnaaw bi mu weddee Nuux ba teqali koog Nuux ba pare ci la am doom ji ci la ëmb doom ji Nuux juru ko waaye muy Baloos xam nga soxnaam boobu mi ngi am ak moom ñaari doom yu góor Baloos ak Kanaan waaw Baloos ak Kanaan kële la amal juróom benni doom ñett yu góor ñett yu jigéen Cham Ham Yaafas Aswata Saarata Baxyorta waaye dafa ñu ëpp nag dañu jàpp ni déedéet yàlla jublu ci wax ni soxna si juru ko li mu si jublu wax rek mooy du sa doom ndax bokku leen pas-pas bokkul ci sa ñoñ parce que bokku leen pas-pas gëmul yow da ngaa gëm te moom gëmul dalaa weddi kon bokkul ci sa njaboot loolu lañ ci jublu am ñu ne déedéet dëgg Nuux jurul xale bi waaye daal ala kulli xaal moom loolu la wax yàlla ne ko nag Nuux kii du sa doom waaw ne ko laysa min ahlika bu ma laajati nag lu ne mel Nuux dellu gannaaw ca loola ginnaaw gi noonu la Nuux saxeek ñoom dundaat 60 ans ak nit ñi ginnaaw kii bi ginnaaw tuufaan ba moom Nuux soog a génn àdduna ndeysaan Nuux foofu la dundam jeexee yàlla tàmbaliwaat beneen génération bu bees beneen monde bu bees mais bëgg naa sax oustaz bala nga ñu beneen monde bu bees xam nga bismillahi rahmaani rahim bëggoon naa nga baaxe ci jaam ni tuuti parce que dama gis ni dafay ñëw ci sa wax lu bare bari depuis ci aadam te dañu jàpp ni bismillahi rahmaani rahim lu yomb la nii rek te
yonent yàlla noox bi mu defaree gaal gi ba noppi yàlla dafa ne ko bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi la ghafur rahim ne ko loolu mooy ne ko bismillahi mooy dawal gaal gi moo koy dawal moo koy taxaw moo koy yóbbu moo koy taxawloo kon basmala yaakaar naa ni bari na ay njariñ bala ngay tëj fenêtre bi pour ubbiwaat beneen fenêtre yaa ngi war a duggaat ci yonent yàlla Huud insha allahu xam nga basmala mooy li nga xam ni mooy caabi lépp mooy tijji lépp mooy yéwénal lépp waaye dafa bari yërmande ndax dafa boole ñaari tur yi rahman ak rahim dafa boole ñaari rahman ak rahim ar-rahman dañu naan la mooy kii yërëm ci àddina ar-rahim kay yërëm ci alaaxira am ñu ne déedéet ar-rahman kii xéewale ci àddina ar-rahim kay xéewale ci alaaxira ñu ne bii ñépp ko bokk bële ñenn rek ko moom rahim muy xéewalu ko ëllëg yowmal xiyaam ñenn rek ko bokk mooy ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ar-rahman nag moom ñépp ci bokk yéefar beeg ki weddi yàlla ak jullit beeg ñépp a ci yem wala sax yéefar bi sax am droit ëppale leen ci parce que sama si xay may ne wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasi'at min fajirin wa mutiin zahidin baari wallaahi nee na baatam boobu di rahman mbubam moom sax bu ko solee moom ñëpp ci yem wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasi'at min fajirin wa mutiin zahidin baari ki topp ak kàccoor beeg jurit beeg ñëpp a yem ci rahman wallaahi kon ñëpp ci bokk yem danañ ko firee ki am yërmande tey yërëme ar-rahman mooy ki am yërmande ba pare xam nga nit ki man bu amee yërmande te du yërëme yi amul solo moo ngoog waaye nag yërmandeem googu da koo sotti ci jaam yi mooy di leen yërëm yonent bi mu riñaanee dem na ba baytul mahmur bi mu ñëwee mu fekk benn néeg bi ñi ngi ko tëj sele ko mu ànd ak jibril ñëw ci bunt bi jibril ni ko duggal mu ne ko ana caabi ji jibril ñi ko caabi ji mi ngi ak yow yonent bi ni ko man nu ma gisee caabi ji mu ne ko booy tàmbali ci àdduna looy wax mu ne ko bismillahi rahmaani rahim mu ne ko loolooy caabi ji yonent bi ni bismillahi rahmaani rahim porte ni tës tëj sote mu ubbunti ubbeeku mu gis ñeenti koñ yi miim gu jëkk gi ndox di ca génne ndox bu neex bu mel ni salsabil bu nekk ci benn koñ bi ci biir néeg bi geneen miim gëlee meew di ca génnee beneen miim gëlee sàngara di ca génnee ci àll waaw mooy génnee lem ji muy ñeenti robinet yoo xam ni ci basmala la nekk muy bismillah benn bu ci nekk di génnee sewnde ndox di ca génn te bokkut ak sa morom damay faral di wax sama professeur ni même loolu ñeenti robinet yooyu ci basmala waaw yàlla def na ko ci doomu aadama pour wan la ni la loolu parce que sa bopp bi waaw ñeenti sewndee ngi ci muy bakkan bi waaw bët yi ak gémmiñ gi ak nopp yi benn bu ci nekk mi ngi génnee ndox tamit ndox yi bokkul te bokkuñu wallaay waaw pour nga mën ci jàngee basmala macha allah pour nga kii seetaan mën cee dégg li nga wax ca rañaanu yonent yàlla Muhammad wallaay ndeysaan bopp bi rek wallaay bët yi dina génne ndox nopp yi day fay génnee ndox bakkan bi noonu gémmiñ gi noonu te benn bokk ceeg moom lu muy saf sa morom kon pour nga déggee ko noonu boo ko dee zikkar 777 basmala nga koy def suba teel 777 fois chaque suba teel 777 waaw nga ànd di ko def dina la tijjil bépp bunt lépp lu tëjoon ci yow mën na koo tijji nga di ko zikkar rek 777 kese baax na ndax 3 fois 7 21 la 21 dafa am 1 buy yéeg mooy ñaari ñoo taawu ci suuf 1 bi nekk ci kaw moom mooy pyramide mooy forme pyramide est-ce que mooy buntu yëkkati est-ce que voilà 1 bi day taxaw ci kaw comme ni pyramide di def allahu akbar léegi nga nekk au sommet kon loolu nag bonus la lii moom bonus la ci bonus la ci alkawn ala kulli haal 777 777 ci bismillahi rahmaani rahim nga koy def boo xëyee suba gi waaye zikkar bi ci gën boo koy zikkar bismillahi rahmaani rahim bu ne bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim da nga naan bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bu mu taqaloo na am intervalle de temps bismillahi bu ko kolee neen bismillahi rahmaani rahim bismillahi xam nga benn bu nekk am espace am séparation bismillahi rahmaani rahim mu ngoog bismillahi rahmaani rahim mu ngoog bismillahi rahmaani rahim te nga teewul parce que léeg-léeg nga gis ku werd ni gisuma dara fekk damay werd dama baaxul
parce que moom tuddul yàlla. leneen lay wax. bu defee ko dënn bu ko defee xel. defee ko pas-pas ak ngëm defee ko yéene bu ko defee xel. surtout. bul zikkaree xel zikkareel xol. booy wasifa. allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-fatixi lima uxliqa. bu ko defee xel defee ko xol. boo bëggee mu jox la leer yi ci nekk. macha allah. te ci lay ëppee doole. ndax yàlla du dégloo xel xol lay dégloo du déglu làmmiñ. xol lay déglu yàlla du déglu làmmiñ xol lay déglu. dëgg la. waaw yàlla du déglu làmmiñ wallaahi xol lay déglu. li muy wax parce que ne maa ngi gën a jege seen bu mu xol. voilà boo ne bismillahi rahmaani rahim yàlla day natt nu mu toll ci sa xol wax ji. nu mu toll ci sa xol ndax da nga koo wax ci woyof wala da nga ko wax ci yëg-yëg wala ndax da nga ko wax ci bëgg-bëgg ndax da nga ko wax ci ngëm ndax da nga ko wax ci passion ndax da nga ko wax ci ragal ndax da nga ko wax ci bëgg ci cofeel ci tristesse. xam nga léeg-léeg jaamu bi yàlla bu bëgg yàlla day yërëm yàlla. waaw day yërëm yàlla. xam nga nit léeg-léeg day sax day toog xol bi xalaat yàlla yi mel ni ko am ñeewante ci yàlla yërëm parce que da ngay toog xalaat yàlla li mu def lépp ak coono bi mu daj yëpp pour ñun ñu am lii ñun toppatoo wuñ ko. kenn faale wu ko. ku nekk ngi jóg teen nekk ci sa bopp di daangi du utul dërëm. fàtte ko. te pourtant yàlla moom chaque jour mi ngi xëy di kër di defar di leen jox. kenn du ko lijjanti. lu néew ci yéen ñoo may sant man yàlla. man yàlla de maa bind asamaan. maa wàccee ndox. maa wàccee lam yonent bi n'est-ce pas que man maa bind nit mu ne ko waaw waaw. mu ne ko n'est-ce pas que man maa ko wàccee ndox ci asamaan. mu ciy nandalu boppam mu ne ko waaw waaw. mu ne ko te du man nit man maa ko jox lekk. mu ne ko waaw maa ko génneel fruits yi ak céréales yi ak légumes yi ak yàpp yi mu ne ko waaw waaw. mu ne ko man nit man yàlla man maa jël nit jox ko wér ba mu mën a lekk loolu te maa ko wërsëgal. ba mu ko amee ba noppit maa ko jox wér mu mën ko lekk. te ba mu ko lekk it man yàlla maa ko reesal. mu ne ko waaw mu ne ko yii yëpp maa ko defee nit ba noppi nit dafa faa jéggi dem sant keneen wàcc ma man yàlla. maa la ko wax. bu yàlla di am déception. loolu mooy déception bi gën a tar ci àddina amul bu ko gën a metti boobu déception. wallaahi. nga defal yëpp ba pare fudd ni jërëjëf sëñ Njaga. waaw loolu mooy yàq dugub. bu yàlla doon gedd wala muy xataraayu. wala mu mel ni nit instant bu day tëb këdd la. dëgg. mais pourtant du tax mu découragé. du tax mu tàyyi bu subaa muy espérer ni xëy na fii ak ñaari fan sa xel dina dellu si ngeen naa sant yàlla boobu. ndeysaan. bu subaa mu xéewal laat la xool ba xam. nga woraat ko ñun ñëpp dañuy wor yàlla. te du tàyyi. te ñun wor yàlla ci lañ dëkk. dañuy fasanteeg yàlla kóllëre ba noppi wor ko. te yàlla moom du ñu wor mukk. du fecc mu kóllëreem. billaahi te ñun dañuy fecc suñu kóllëre ak yàlla. billaahi. te du tax mu mer de. Masila Kan Oustaz Masila Kan nee na. waaw jërëjëf diw. ne ki nekk ci jàmm rek moo ko dese. waaw ne ki nekk ci jàmm rek moom mel ne boo demee ba jaaxle. waaw buñ la xoolee mu sotti waat boo ne ko diw nooy def. danaa sant yàlla rek. Oustaz Masila moom dafa am particulièrement ay termes yoo xam ne doo xam fu koy jëlee. wallaay xakim da koy wax rek nga ni gën a jeex na. c'est exactement ça. waaw nee na jërëjëf diw moom. nee na ki nekk ci jàmm rek moo ko defee. waaye bu nee ba jaaxle. buñ nee noo def. sant yàlla rek. sant yàlla rek. wallaay léegi nag loolu alors entre parenthèse la woon yaa nga dugg nag ci. waaw ci Huud. ci yonent yàlla Huud. maa ngi tiim aaya bi ñu xam naa ni. waaw dama lay bàyyi nga ñëw. waaw Huud moo dikk ginnaaw Nuux. ndeysaan. Huud mi ngi ñëw 500 ans après Nuux. moom yonent yàlla Huud. kon diggante la de. waaw diggante la. il faut que àddina bi peuplé waat nag xanaa mu amaan nit bala ngaa woote. boo ne cëpp nga woo yónni yónni ci kooku yónni ñaari nit wala juróom-benn nit. wax dëgg yàlla du sotti. foog nga xaar mbooloo amaat. ñu jox 500 ans 500 ans je pense que xëy na sax dafa tuuti waroon na ëpp loolu. ñu toogaat juróomi téeméer. yàlla yónni Huud sëtu Shaam la. Haad. sët doomu Shaam la. xam nga nit yu Huud ya. dañuy wax Haadit. dañ ko wooye noonu. mooy lay Haadit maanaam njabootug Haad lañu. Haad mooy Abdallah. Huud Shaam dafa jur Aws. Aws moo jur Haad muy Abdallah. Haad nag Huud nag doomu bàyyi ñooñu la. ñoo bokk. moo tax yàlla day wax ni axuhum Huudan seen mbokk ma Huud. seen frère ba. ndeysaan. nitu Huud yooyu ñi ngi dëkkoon ci péninsule arabique bi ci jaziratul arab. mooy presque île boobu rek
nga xam ni fa la arab nekk diggante Arabie Saoudite Yémen ak Arabie Saoudite. waaw Yémen ak Oman diggante boobu la nitu Hóot yi dëkkoon ci désertu Hijri bi xam nga dafa am désert bi ñuy wax désertu Hijri Hijri mi ngi tàmbalee penkuk Màkka ba Syrie diggante boobu désert boobu mooy ardul Ijaz d'accord moom la ñuy wax désertu Hijri mais xuru Hijri nag ma nga nekk ca boori Syrie moom la gën a jege d'accord moom la ñuy Hijri mooy bërëb bi nga xam ni ku fa tiim amoo tiim Hijri xur woowu ku fa dugg tiim amoo tiim waaw lu waral loolu la fa tuuru ci deretu yonent moo bare fa la waa bànni Israël daan rey ay yonent moo tax foofu suuf soos munul tiim ku fa tiim munu amoo tiim mooy seul bërëb ci àddina boo xam mat na 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim borom xam-xam yi dañ la koy jamee ni la fan moo mat 5 kilomètres carrés te ku fa tiim amoo tiim nga ni xuru Hijri ndeysaan kon foofu man dina ak deret yonent wallaay ndeysaan ñoom dëkkoon nit Hóot yi nag ñoo dëkkoon ci wet gi féete Màkka nit yi Saalix yi ñoo dëkkoon ci wet gi féete Syrie Saalix sëtu Haam la frère Cham Cham Haam Yaafas Cham mooy maamu Hóot Haam mooy maamu Saalix Yaafas mooy maamu Zulxarnayni parce que ñoom noonu lañ def ndeysaan waaye tax ñoom ñëpp rek bokk benn maam bi ñoom ñëpp Nuux mooy seen maam foofu la nitu Hóot yi dëkkoon ñu nekkoon nit ñoo xam ne amoon nañu taay ci guddaay ak réyaay melokaan boo xam ne benn nit musul toll ni ñoom ay ponkal lañ ba pare dañoo agile nekkuñu woon ay géant yu yeex xam nga am njool li ci ëpp day xaw a mel ni ku yeex daal ay mbir ñooñu nag dañoo njool ca kaw gudd rëy ba pare vif am kattan am doole bare ay nag bare ay tool bare ay jardin am lu ne ñu am ko ci alal riche am na ñoo xam ne kenn ci ñoom bu masaan taxaw ñëw fekk kekk mu këdd tànk bi suuf tànk bi dina dugg ci biir ba yeel bi ndax kattan gu ñu amoon allahu akbar moo tax bi leen di Nuux di menacé naa leen dama lay ragal mu dikkal leen mbugal moo xam dañoo xàqataay ni ko mu Nuux xanaa da ngaa dof ñun kat nga ñu menacé ñun kat moo ñu mënal dara da nga ndaw seen bopp wallaay ndeysaan xamuñu kàttanu yàlla moo tax yàlla ne wa ilaa haadin axoohum Hóodan ndeysaan wallaay wa ilaa aadin aqaahum Hóodan xaala yaa qawmi a'budu allaha ma lakum min ilahin gayruhu afala tattaquun ma yéen sama nit gëm leen yàlla jaamu ji leen yàlla te ngeen amuleen ndax yéen amuleen beneen buur bu dul moom yéen maanaam buur yonent bu dikk rek loolu ngay njëkk a wootee yonent bu njëkk a ñëw rek li ngay njëkk a wax mooy bàyyi leen jaamu xërëm te jaamu yàlla ànd ak man dem jaamu ji yàlla parce que dañuy yatt ay xërëm teg ni yàlla yaa ngi nii di tëgg di fecc malgré ak li xew ci Nuux ñu xam ko xam histoire bi terewul bi mu ñëwee ñoom noonu lañ doxalee moo tax nit yi Haad yi yàlla ni nag fen weddi nañu ñoom nit yi Haad ya seen frère ba seen yonent ya yu ma yónni woon ca ñoom muy yonent yàlla Hóot yàlla ni Hóot ni leen ma yéen jaamu ji leen yàlla te ngeen topp ma te ngeen xam ne man laaju ma leen ak pay ci lii ma leen di sant de ittaqullaha wa atiuni te nga ragal leen yàlla te ngeen topp ma te man laaju ma leen ay xaalis ñëw leen da ngeen may versé dara nag ñu ne ko Hóot ñun dañ laa gëmul te ñun liñ gis sax mooy yow ab imposteur nga xoolal boobu kàddu waaw kàddu yooyu moom ngay dégg ba léegi mu ngay dégg wallaay ndeysaan ci sunu mbokk yi nga xam ni waaw ñu doy waar rek waaw parce que xoolal li ñu tontu yonent yàlla Hóot xaalal mala'u alladina kafaru min xawmi inna la naraaka fi shafahatin wa inna la nazunnaka min alkaazibin waaw la nazunnaka min alkaazibin li ñu gis mooy yow da ngay kàcc xoolal loolu wax bu ñaaw mooy lii moom ngay dégg sax waaw xale yi ndaw waaw dañ xamuñu dara ndeysaan waaye da ngay fen allahu akbar su ma gisee damay réew a sonn léeg-léeg da ngay wax bu ñaaw quoi da ngay nangam ndeysaan nga xam ne ay ignorant lañ da nga leen di yërëm parce que sa problème mooy naka laay def ba ñuy comprendre ndeysaan loolu mooy rôle yonent ya woon mooy da am na ku ma dégg mu wax ko bis mu ne yonent yi yàlla da leen a yónni ba pare ni leen ñii lay saaga fexeel ba ñu baax wallaay est-ce que dégg nga wax ji wallaay ñii di la saaga ñu ne ko mu ne ko fexeel ba ñu baax
yow sa rôle du nga fayantoog ñoom mais yow bi ngay saaga yonent bi moom mi ngi xalaat nan la mën a def ba yow nga mucc. ndeysaan moom loolu mooy préoccupation te bu melul naan yàlla jéppi ko moom la yàlla di attaqué parce que moom yàlla def na moom xam na te xàmmee na te ràññee na kii nag di la saaga moom dafa xamul dara. moom dafa gàtt xam-xam gàtt gis-gis. amul expérience xol ba feebar. bu ko defee boo waxee lu dëppoowul ak li mu bakkanam bëgg. da lay attaqué critique la boo waxul lu dëppoog li bakkanam bëgg. boo waxul lu dëppoog li bakkanam bëgg. da lay attaqué. gis nga wax ji de. bu ko defee nag yow yaay xam ni kii dafa feebar. nga jéem yéene ko yiw waxtaan ak moom xool nooy def. ba xolam yàlla gindi ko. moo tax loolu mooy sa devoir. moo tax ñooñu kenn leen mere da nga leen di comprendre rek. yërëm leen ñaanal leen yàlla mën na leen a wëlbati. gisoo sax yent yàlla Huud. bi ko gars yi waxee lii ne ko wa inna la nazunannaka mina kaazibin dafa ni leen xaali yaa xawmi laysa bi shafahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. wallaahi mu leen man day ak ndof nekkul ci man ak téppatiku nekkul ci man. wax lu dul dëgg nekkul ci man nekkuma lu dul ndaw lu yàlla yabal rek. ma di leen jotalal lii nga xam ne sant na ma ko ma di leen jotalal message bi. uballighukum risalati rabbi wa ana lakum risalati rabbi naasihun amin. kese. allahu akbar. man nag ku leen di laabiri ku wér laa. jëf ma jolol di leen jotal risaala sama borom. te na leen wér ni man laabiri kat laa bu wér bu wóor maanaam boo xam ne du ma leen wax lu dul dëgg. nitu xóot ya ni ko dimbali xóot dem ni yàlla yow dañuy jox nga leen kàttan jox leen doole jox leen alal ba tax na ñoom ñu beew nañu ba tax seen alal jooju beewloo na leen ba tax ñoom ñu weddi la yàlla wàññil seen alal ji parce que boobu ñoom dañu xóot xanaa xamuloo ni ñun at mu nekk junniy liir dana judd ci ñun ndax boobu ñu ngi koy wan seen bare waay ni seen ponkalaay mais tamit dañoo bare junniy liir mu ni ko chaque année junniy liir dana judd ci ñun kon ñun bare nañu waaw te ay ponkal lañu xóot ni yàlla bu ñu amati doom ndax bu ko defee xëy na mën naa tax ñu taxaw ñu xoolaat seen bopp yàlla ne bu dara jurati du nit ñi rek ñoo juratul waaye nag yi juratuñu bëy ya juratuñu picc yi ak ginaar yi nenatuñu jën yi ca biir géej juratuñu gars yi commencé sonn nag yàlla nattoon na leen loolu ñoom nitu xóot ya lu yàgg ñu lànk ba mu jige nag xóot gis ni ñii duñu koy gëm de yàlla xëy ni ko xóot ñii duñ la mas a gëm dañuy weddi daal di yebal benn ngelaw ndeysaan mu yebal benn ngelaw loo dikk yëkkati leen ak seen rëyaay ak seen guddaay di leen sempi allahu akbar ñu mel ni ay cari garab cari tàndarma ñuy flotte ci daw ji dal ci montagne yi tay ak seen dëkk yu rafet yi ñu tabaxoon xam nga seen kër yi Iram mooy dëkk bi nga xam ne ñoom ci lañ dëkkoon noonu la dëkk bi tuddoon Irama Zatil Iman parce que dafa amoon ay piliers maanaam dañ doon yett montagne yi def ci ay genre poto yu mag yu ngand def ko ay poto montagne la ñuy taayu mu nekk ay kër yu rafet def ko ay couleurs yu rafet ba léegi boo demee Google boo tàppee Iram maanaam ville bi dañ la koy wan vestige yaa nga fa ba léegi vestige yi ñu ngi fi yooyu c'est des preuves archéologiques yoo xam ne da ngay dem gis ko Iram la ma tax ci alquran yaa xam surtout fajri Irama Zaatil Imaad ñu leen woowee nag nit yi hadid mooy ña fa dëkk ndax njabootu haad lañu mais dëkk bi ci boppam Iram la tuddoon d'accord moo tax yàlla wax ko noonu tuddee ko Irama Zaatil Imaad dëkk baak borom pilier ya mooy borom kii poto yi rafet yi nii rek comme yi nekk ci palais de justice waaw yooyu construction yooyu moo tax façon style boobu dafa yàgg boo gisee les constructeurs les grands bâtisseurs jël ko parce que depuis Souleymane lañ ko imité Souleymane yi ñu fi gis génération yëpp dañ daan tabax boo demee palais Souleymane buntu Jérusalem bu njëkk ba vrai ancien Jérusalem ba dafa amoon ñaari piliers yu gigantesque Souleymane dafa daan toog nii ci diggante ñaari poto yi ngan yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu bi comme palais de justice ñu ngeen tabaxee moo am ay escalier noonu la meloon noonu la palais Souleymane bi meloon am ñaari kii yu ngand mu tudde woon ko ñaari doomam Booz
ak keneen ki dama fàttali nu mu tudd mais boos la kenn ki tuddoon ñaari doom yi benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen ñoom la ko tuddee woon ñaari piliers yooyu moom Souleymane ndeysaan piliers yooyu nag la dëkk bi amoon moo tax bi yàlla dikkee sempi leen dóor leen ci tund yi ñuy dal ci xeer yi tay ba sedd guy ba jeex tàkk noonu la yàlla faati nitu Hóot ya Hóot daal di fay quitté daal di dem mu am benn waay boo xam ni sëtu Hóot la ñu koy wax Murtad ak beneen sëtam bu ñuy wax Sidaat bun Haad ñu ko dégg Sidaat moo ñëwoon kii tabax aljanna la moo doon tabax benn aljanna dit waay waaw defaroon na benn aljanna Sidaat daf ni Hóot man daal aljanna yi nga may dégg nga koy wax bokk na ci buur yi nga xam ni dañuy wax ni Sidaat bokk na ci buur yi nga xam ni dominé woon na àddina bi xam nga buur yi nga xam ne dañoo ma son noot àddina lépp moo dominé ko barewuñu waaw boo ci dindee Souleymane dominé woon na àddina bi yëpp Buxtu Nasar Sidaat ak kan moo ci desaat ak mooy ñi nga xam ni buur yi nga xam ni man dem nañ ba ak Zulxarnayni waaw mooy ñi nga xam ne dem nañ ba dominé àddina bi yëpp ñu noot leen Sidaat la Zulxarnayni Buxtu Nasar ak Souleymane mais ñi si des ñëpp da ngay benn contraire rek ngay contrôler fa ngay yem mais mënoo yilif àddina bi Sidaat boobu nag moo doon aljana bi mu dégg Nuux di Hóot di ko wax moom dina ko defar dafa lànkoon moom Sidaat mu xëy benn bis woo ay ingénieur nee nañ 2000 ingénieur la jël 2000 ay nit ay boroom xam-xam yu mën a liggéey ñu dem ci benn àll bu verte bu rafet àll bu naat mu dikk ci biir na àll bi gars yi di cultiver waat àll bi di bayaat ndox di fa indi di jëmbat ay garabu fruit façon fruit bu ñu xam ci àddina bi ñu fexe ba jëli ko indi ko jëmbat ko fa doole ba àll bi gën a verte dëll ba rafet fruit yëpp mais ñi fa en abondance mu defar ay genre déeg ñuy ut meew di ko chargé di ut lem di def fële mu di ut wurus or nee nañ dem nañ ba mujj gi néew bu ñu suuloon dañ koy sulli génnee wurus wañ seexal ci gémmiñ gi boobu dañu amoon aadawu da ngay booy suul néew da koy saal benn pièce wurus mu ŋànk ko ñu suulaale ko dem na ba xaad sullilu fépp fu néew nekk dem nañ ba nit ñi ñàkk ba kenn yoratul dara da ngay yor gëléem gu jigéen ak doomam di ko jaayee lu ñàkk fayda doo gis ko mën a jënd ndax kenn yoratul dara ñëpp pauvre alal yëpp nangu na ko wurus luy wurus ci kaw suuf si nangu na ko wurus boobu ñu fexe ba def ko ay pépites d'or mu nekk ay grain bu sew mu ñëw foofu ci biir tabax yi ñu fay sotti wurusu or di ko fa sotti or ba mu mel ni suuf si or la biñ ko defaree ba mu pare mu defar ay dexu meew ay dexu lem ay dexu ndox yu neex fruits en abondance suuf si wurus la ci la Sidaat nag ñu ne ko liggéey bi pare na Sidaat war a dem pour dem visiter ci aljana boobu bi mu ñëwee ba jub fi nga xam ne fa la tool ba nekkoon fa la jardin ya nekkoon ci la yàlla yebal benn niir mu ñëw mëdd leen ba ñoom ñëpp ñu dee fa mook ñi mu àndoon moom Sidaat ñëpp yàlla jël aljana boobu mu defaroon nëbb ko conservé ko ci yàlla conservé ko aljana bi dara yàqu lépp intact mais kenn mënut faa dem kenn xamul fu mu nekk yàlla daf ko nëbbu jaam yi mu nëbb ko ba ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci nguuru doomu Abu Sufyaan bi mu tuddati Yazid mu am benn waay bu ñuy wax Malik ibn Dinar benn gëléemam réer ko mu di ko topp ba yàlla ubbil ko bunt boobu mu ne cabax ci biir àll ci biir aljana Sidaat ba daat ni waaw lii lu mu man li may gis lu mu doon gis xeetu fruits yu mu xam ak yu mu xamul yëpp ñor xom mi ngi gis dex yoo xam ne meew la mu ñëw sëgg ñam muy meew mu neex mu naan ci ba koll bi fengat dem ca lem ja naan dem ca sàngara sa naan ñëw dugg ci benn tabax gis ni suuf si wurus la mu ni see waaye man lii moom kenn mus ko mu tibb ca wurus wa lu bare
daal di koy ëmb takk ba mu dëgër. am na fu la de. waaw daal di génn dem bi mu demee ci dëkk ba wax leen ni leen lii ñu ne ko yow lii nga yor foo ko jëlee mu ne man daal dama sama gëlee ma réer ma ko doon wër ba gis ko ba dugg fa. ñu boole kook ay armée ni ko dem leen ngeen ànd ak moom ñu xool lii fu mu nekk parce que trésor la. xëy na ay nit ko yor mu boole kook ay militaire pour ñu dem topp ñooñu jóg ànd ak moom ñuy dox ba egg fi dëkk bi mi ngi nekkoon ci benn Hadramout. benn dëkk bi ñuy wax Hadramout mi ngi nekkoon ci boori Yémen. waaye am na ñoo nañ ci benn position boo xam ne dañoo ñëw ci boori géej. bi ñëwee ñu fekk fa benn grotte bi benn yaxu jën la ñu tëjee bunt bi benn ŋaamu jën ŋaamu jën bu mag moom la ñu tëjee bunt bi bi ñu ñëwee torche yi ñu yoroon ñu ngi fa egg si guddi torche yi fay mu mel ne dafa am benn vent bu ko fay waaye ñu gis kii bi ñu ñëwee tijji buntu grotte boobu dañoo gis benn néew bu tëdd ci biir bu gudd benn néew ñi ngi ko sàng benn mbalaan boo xam ne or la grotte bi néew baa ngi tëdd ci benn pied bu ñu ko tabaxal nii ci biir biñ ko gisee ñoom ñëpp ñu ne waaw lii la ñu dugg ci biir bi ñëwee jàpp ci mbalaan bi yëkkati ko rek lépp nekk poussière ñu fekk fa ay yax nit ku gudd ku rëy moom lañ fa fekk mu tëdd ñu xool gis benn tablette bi or la ñu ngi ci gravé ay bind ñu daal di yëkkati tablette bi xool gis ñu bind ci man day yàlla joxoon na ma doole joxoon ma alal joxoon ma nguur jox ma ay soldaar waaye bi dëggug yàlla gi dikkee sama lànkal ko ndax doole ji ma am ak alal ji ma am ak nguur gi nga am tax nanguwuma yonent bi yàlla yónni woon ci man nguuram yonentam ca la ma yàlla alage tey nag maa ngi nii sama alal jooju ak sama nguur googu ak sama doole jooju amul ma benn njariñ maa ngi nekk nii ay yax kon nag yéen maa ngi leen di dénk bu leen yàlla yónnete ci am yonent bu leen ko weddi mukk na ngeen ko nangul ci lañu soog a gisee ni ndeysaan kooku moo nekkoon Sidaat non moo nekkoon Sidaat moo nekkoon Sidaat ci boppam la woon waaw ab géant la woon bi ñu dee foofu lañ ko dugal suul ko fa maanaam dugal ko ci biir grotte boobu denc ko fa noonu la Sidaat def ak Hóot noonu la Hóot def ak nit yi Hóot ya nitam ña histoire am foofu la ko yàlla yemalee moom Sidaat bun xaat ginnaaw loolu ñu doxaat 500 ans yàlla soo ko yónni yonent yàlla Saalix bu ko defee xaaj njaga xam naa ni kon foofu lañ ci yem tey ba jeudi incha allah ba jeudi mais bala ngay tàggoo nga may ma rek ñu gërëm suñu mbokk internautes yi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bi ndax 942 personnes ñu ngi lay suivre en direct ci YouTube bi kon yaakaar naa ni delloo leen njukkal maa ngi gis am na kuy bind ci commentaire di ma wax ne ma Oustaz Ndiaga Samb bind naa la message xaw ma message naa la mais tontu woo ma amul retour maa ngi koy jégalu xam naa ni message yu bari rek professeur moom moo ma yenn loo xam ni moom xam naa dafa simmi ko ci man waaye ngeen comprendre rek incha allah bu ma ci gis rek dinaa ko tontu incha allahu taala te bu ci professeur woon jot incha allah dinaa ko jottali ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kii di Pape Séni Dieye mi ngi lay bàyyi xel ak Amsatou Ndiaye ak El Maktar itam mi ngi lay bàyyi xel Aminata Fall Aïssatou Sow Diouf ak Thierno Diop Pape Matar Mbeng ak Am Ndiaye ñu ngi lay bàyyi xel ak Samsid Sadio ak Abuja El Patio macha allah moom tam mi ngi lay bàyyi xel Ibrahima Thior mi ngi lay bàyyi xel ak Hamadou Sow Pape Silla fa tabarakallahu ak Maguette Ndiaye Fall ak Abuja El Maktar ñëwaat na Cissé bu Roox Cissé bu Roox Omar Diakhaté
ñoom ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel. gis naa fi tamit ku ñu wax soxna Ndeye Kane gis naa ko fi Ndeye Kane Abuja ñoom ñëpp ñu ngi fi xam naa ni bari na. mënu ma lire ñëpp mais ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax am na itam ñu may woo. ñi bëgg nañu ànd ak ñun pour defi alkawnu ca Fès. am na ñoo xam ne comprendre ñu dañu jàpp ne xëy na. dañ leen di yóbbu noonu mais agence de voyage la boo xam ni muy Shamsu Travel Tour moo fas yéene ànd ak Malikia TV ndax partenaire la. man ci laa bokk te man lu ma bokk professeur ci la bokk. moo tax ñu bëgg ànd ren ànd ak professeur. le 20 lañ fiy jógee incha allah. dem gàmmuwaat bu ñu jógee Tivaouane rek dem gàmmu juwaat foofu ca Seydina Cheikh Radiyallahu anhu ànd ak Shamsu Travel Tour. ànd ak Malikia TV leeru Maodo def fa ay alkawn def fa yeneen émission incha allahu taala yoo xam ni day nekk. direct lay doon. ba pare ñoom incha allah. léegi nag boobu nag moom ku ci bëgg a dem passe bi 800 000 francs la sa billet avion ci la bokk réservation bi hôtel beeg sa lépp sa transport yi ngay def ci biir Maroc yëpp ñoo la ko ameel passe bi 800 000 francs la. ku bëgg a dem nag ànd ak ñun ànd ak professeur. mën nga woote ci 78 135 82 84 mooy sama numéro man. 78 135 82 84 ku ci woote di nga ma jot. ku ci woote tam jot ngir bëgg a jot professeur incha allah danaa la jokkale ak professeur ndax maay sëriñam mooy sama taalibe du dëgg loolu la yàlla dogal kon nag mi ngi doon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ñu wàcc ko incha allahu taala ñu jox leen dig daje rek xam naa ni. alxames ak jàmm incha allahu taala ci beneen numéro alkawn incha allah. ala kulli xaal barakallahu alhamdulilah. ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen dégg xanaa kon ñu nekk Europe tamit mën nañu ñëw fekk leen fa. kay mën nañ ñoom même ñoom bu ñu kii am na seen paquet si bopp la ñu yor. ñu nekk Europe. bu ñu bëggee ànd ak ñun bu ñu ma woowee dinaa leen wax nan la ñuy def ñoom du ñu passe 800 000. mais seen paquet si lay doon am nañ seen paquet si bopp. waaw ñu nekk France passe bi fa lay gën a moyen. ñoom ñooy gën a yombale. waaw ñoom ñoo gën a yombale. ñu nekk Europe seen passe mooy gën a yomb mais ku ma ci woo rek incha allah ci 78 135 82 84. dinaa la wax nooy def ba ñu mën a ànd daje. ci aéroport Casablanca bokk benn bus jëm nag ci hôtel bi incha allah ñooy bokk benn bus man ak yow ak professeur ak Malikia TV. incha allah kon daal numéro baa ngi noonu ku ci bëgg a ànd ak ñun daal ci ba gàmmuwaat bi. wooteel ci numéro bi incha allah. waaw incha allah taala ñu wax nooy def ba ànd ak ñun. loolu am na solo loolu dina neex trop. barakallahu alhamdulilah. ne mu ziyaar ji Abul Abbas Ahmad Tijani Cherif radiyallahu anhu inchaa allahu ca leeram ya ca màggam ka wa kam kurbatun tujla bi tay bi zikrihi wa kam haajatin tuxda ila kulli taalib wallaahi imaamun kasaullahu xilatan nuuri wallaahi leer koddaa yi leer yëpp yàlla wodd na ko waaw moom Cheikhuna Ahmada Tijani Cherif radiyallahu inchaa allahu yal na yàlla yombal ko ñëpp ñu mën caa bokk dem ziyaare ji ko te boo ko ziyaaree loo fa ñaan yàlla dana ko defal ala kulli xaal wallaahi waaye kuy ziyaare ji Cheikh maa ngi lay dénk benn point boo xam ne na nga ko def boo bëggee sa ziar boo demee loo bëgg mu am loo fa bëgg da nga koy am li ma la wax na nga ko def booy dem bayit boo xam buy tagg Cheikh dee ko way ci yoon wi dee ko bàkk yaa xam ci avion nga nekk wala ci train ba ngay àgg mu yëg ni yaa ngi ñëw ndax ba ngay avant ngay jóg ñëw ne waaye ngay jóg di ko bàgg yaa xutbu yaa xawsu yaa xam bu la neex jazallahu xutban xad xawa bi maziyati kan la ci daaneel léegi boobu dama ko bëgg a fas yéene sax plage yéeku ci yow nangu ko ndeysaan récupéré ko ndeysaan jazallahu xutban xad xawa bi maziyati yunajji liman yaxwi lahu bi madarrati taulu lmazaya wa zawaya li nafqina ala innahu insanu aynul haqiqati ca yàlla ala innahu qatmul wilayati aynuha fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati cey la kulli xaal barakallahu mi ngi noonu bu ko defee boo ñëwee ba ci moom ñëwal ni ko sama ziyaar man xaaji ma jama faal mu tilim mu taq mu salte mi te baray bàkkaar maa dikk di lay ziar si yow mi nga xam ne yaay buntu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay ki xajoo yaay ki attan tilim yëpp teg ko ci loxo yu tedd yooyu samay loxo dafa taq ba mënuma ko teg naa ko ci loxo sa taalibe ba sa soppe ba sa xarit ba Serigne Babacar Sy wala Mawlaay Cheikh Alhaji Abdel Aziz wala keneen ni ko teg naa ko ci loxo mu ziar ma ndax man matuma ko waaw du ko delloo déedéet ndax fi nga ko teg la est-ce que di nga li ma la wax ngir yàlla kay boo ko defee noonu la nga ko wax dana ko def maa la ko wax ala kulli xaal man maa la ko garanti boo demee def ko gisoo ko boo ñëwee ni ma la ma ñaan gisuma ko def naa ko ni nga ko waxee li ma ñaan gisuma ko wax ma ko xaaj ma jama allahu akbar day am ala kulli xaal barakallahu bu ko defee ñu ngi jéggulu ñëpp xaaj njaga macha allah di baalu ñëw app di leen jox dig daje comme ni ñu ko waxee noonu